bi nga xamee ni sëriñ bi mooy foofu ca Ceyeen Jolof te nekk fa nekkin wu yéeme nekkin woo xam ne dañu ko téye résidence surveillée waaye ki nga xam ne mooy buur ba fa nekkoon te tubaab bi waxoon ak moom muy Buuna Njaay te mu digaloon ki nga xam ne mooy nekkoon jaraafam muy Maxeet mu sonaloon taalibe yi lool sonal murit lool di jëflante yu tar yu ñaaw digganteem ak sëriñ bi ak taalibe yi ba tax na mu daan jàpp di yeew di dóor di fitnaal di wàññi ay nit yoo xam ne dañoo naroon na ñëw ci sëriñ bi bépp lu mu gis muy xéewal wala teraanga ju nit yannoo ci àll ba di ko andil sëriñ bi mu dogaale ko fexe ba loola du agsi fitna ak coono ak métit bu nekk teg na ko sëriñ bi. kenn ci mag ñu baax ñi ñu koy wax sëriñ Mawlaay Bousso mi dëkkoon Gédé dafa nettali ne am na benn naar boo xam ne lëjal ak coono ak fitna yi nga xam ne Maxeet nekkee woon na ko foofa ak ñoom taxoon na mu sonn lool. naar bi mu demee ba jaaxle dafa bind ay bayit yoo xam ne dafa ñaan suñu borom ngir mu musal ko ci ki nga xam ne mooy Maxeet maanaam dem na bay muslu ci Maxeet di ko bind ci ay bayit yoo xam ne dafay ñaan suñu borom wax na ne bokkoon na ci benn ci bayit yooyu muy wax ne yaa rabana yaasal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna xabdikal Maxeet mu ne yow suñu borom yow mi nga xam ne yaa moom réew yi ci àdduna bi yëpp yaay borom yaa ko moom te it yaa peeg mbir yëpp yow mi nga xam ne yaa ko peeg ci sa doole ak sa kattan ñoo ngi ñaan nga musal ñu ci sa jaam bi di Maxeet ndax sonal nañu te lëjal nañu loolu nag di firndeel coono ak métit yu nga xam ne Maxeet doon na ko teg ci coono ak métit ak fitna yu rëy yoo xam ne daawul tàyyi benn yoon guddi ak bëccëg moom Maxeet ak ci soldaaram ñoo ngi dugg ci biir kër gi di lëjal taalibe yi ci noonu nag bi sëriñ bi nekkee foofu ci Ceyeen Jolof ñu nekk fa seen nekkin woowa ba mu mat ab diir sëriñ bi daal dina sanc lu beneen kër goo xam ne wax nañ ne mat na kilomètre digganteem ak kër gu mag gi nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon fa la dëkkoon ak taalibe yi mooy Daaru Raxmaan diggante boobu sëriñ bi sancaat na fa beneen kër boo xam ne mat na kilomètre am na ñu ne sax manqué na tuutee ko teree manqué kilomètre sëriñ bi kër googu bi nga ko sancee mu tuddee ko Daaru Xuddoos li waral sëriñ bi nag sanc kër googu mooy fi nga xam ne mooy Daaru Raxmaan mooy kër gu njëkk ga nit ña dañ faa bari woon lool taalibe yi dañ doon ñëw waxtu wu nekk ba kër gi xat lool ba sëñ bi amatul temps boo xam ne dina ci mën a jaamu yàlla ni mu ko bëggee te sëñ bi dafa soxla waxtu wu nekk muy wétal boromam loolu nag taxoon na mu sañ ci geneen kër gi nga xam ne mu ngi ko tuddee Daaru Xuddoos ci noonu nag sëñ bi daal di dem ci kër googu daal di fay nekk waxoon nañ ne kenn ci mag ñi nettali na ne am na ñu néew ñu ko fa daan fekk ci mag ñi waaye nag du ñëpp waaye teewul noonu la fa sëñ bi nekkee ab diir nekkinam foofa ci Ceyeen Jolof Ceyeen Jolof nag sëñ bi nekk na fa ci natt yooyu muy muñ natt yi di liggéeyal boromam di jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu boromam di liggéeyal boromam ci anam boobu ci liggéeyam boobu ba mu mat ab diir wax nañ ne nag sëriñ bi def na fa diirub ñetti at am nañu ne du ñetti at ñaari at la yu tegal yoo xam ne li ko teree mat ñetti at bariwul waaye li ci mën a am sëriñ bi diggante ñaari at yu xaaj wala ñetti at weesu ko foofu ci Ceyeen Jolof noonu la fa sëriñ bi nekkee ci Ceyeen Jolof ak taalibe yi ci ñaari kër yooyu nga xam ne sëriñ bi sanc na ko foofa muy kër gi ñuy woowee Daaru Raxmaan ak kër gi ñuy woowee Daaru Xuddoos te kër gi ñuy woowee Daaru Xuddoos di kër gu mujj gi nga xam ne fa la sëriñ bi dëkk te lenn ci taalibe yi ñoo fa nekk waaye du lu ëpp ndax li ci ëpp moom ak mbooloo mu takk mi yëpp mu nga ci kër ga ñuy wax Daaru Raxmaan foofu nag tubaab yi amoon nañu jaaxle lool nag ndax li ñu doon bañ yëpp ak di ko ragal dafa mel ni jamono bu nekk rek day yokk ndax mbooloo mi kenn mënul leen a téye maanaam wilaay ak sëriñ bi ak màggaayam digganteem ak boroomam leer yi nga xam ne moo ne ci guum goo xam ne mooy xëcc xol nit ñi ñëw ci sëriñ bi leer yooyu tubaab bi mënuñ koo gis te it mënuñ fa àgg tax na dañuy téye nit ñi ba sonn waaye nit ñi kenn mënu leen téye nga rey leen sax moo leen di gënal nga dox seen diggante ak sëriñ bi loolu nag taxoon na Maxeet moomu daal di mujjee nekk ku soof koo xam ne daal dafa mel ni ko échec ndax dafa lajj lool ci mission bi nga xam ne engagé woon na ko ci kilifaam googu nga xam ne mooy Buuna Njaay mi nga xam ne moo nekkoon kilifa ak Jolof te tubaab bi santoon ko mu sonal sëriñ bi limité nit ñi ñëw ci sëriñ bi boo gisee nag tubaab bi sonn lool ci di limité sëriñ bi di ko limité mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci moom ndax tubaab bi liñ gënoon a ragal te gënoon koo bañ te jàpp ne loolu mooy seul problème bi dox seen diggante ak sëriñ Tuubaa te loolu rek moo leen mën a dimbale ba ñu mucc ci sëriñ Tuubaa mooy ñu fexe sëriñ bi bañ di am mbooloo mu bari muy ñëw ci moom ndax gis nañ ne fitnaal ak musiba ak coono ak naqar ak yi nga xam ne yëpp teg nañ ko ci yoonu géej gi fa nga xam ne mooy fañ ko jaarale yëpp ba ni mu àggee Gabon ba ni mu ñibbisee
mbugal yooyu ak fitna yooyu nga xam ne teg nañ ko sëriñ bi lenn rek la ñuy ragal mooy sëriñ bi saa boo xam ne jekku na leen dana fayu ci seen kaw te jekku gi ñoom ñoo ngi jàpp ne mënta am mukk loolu sëriñ bi dafa am mbooloo mu doy moo xam ne ñoom lay mën a former ngir mën dal ci kaw sëriñ kaw tubaab bi donte ne rek tubaab bi mën nañoo xam ne loolu mën naa bañ a am ndax sëriñ bi niruwu leen ku mel noonu waaye nag ragal ak itam seen xel mu rëy ak seen i calcul ci wàllu àdduna moo leen yóbbu ci loolu ba tax na jamono bu nekk rek dañuy bëgg a téye sëñ bi ci bërëb di limiter mbooloo mi ñëw ci moom waaye loolu mënuñ ko réussir ndax nit ñi leer gi ne ci sëriñ bi di leen di xëcc ci seen xol ñu ñëw ci sëriñ bi loolu tubaab mënu ci dara taxoon na nag tubaab yi sonnoon lool. wax nañ ne tubaab bi nga xamee ne sonn nañ nag kilifa ya fa nekkoon ci commandant yi dañoo dajaloon def benn réunion seen biir réunion privée boo xam ne dañoo waxtaan seen biir ngir pexe moo xam ne comme léegi lajj nañ ci Ceyeen Jolof googu ndax ñoo ngi dégg ne jamono bu nekk nit ñi dañuy gën a yokk mbooloo mi di gën a bari sëriñ si daal di def ñaari xaaj comme ni mu amee woon ba sëñ bi dem ci géej gi benn xaaj bi dañoo bëgg sëriñ bi lool yéene ko jàmm te itam jamono bu nekk ñuy jógee fa ñu nekk di ñëw di seet sëñ bi di saafawante ak moom doqalante ak jëflante gu rafet dox seen diggante ak sëriñ bi beneen xaaj bi nag di ay sëriñ yoo xam ne dañoo añaan lool kañaan dox seen diggante ak sëriñ bi bëgguñu ko tey yéenewuñ ko lu baax ba tax na fu ñu gisee musiba wala pexe bu jëm ci moom rek dañ cay kontaan te sawar ca lool loolu nag taxawoon na sëriñ bi ñaari xaaj yooyu ñoo doon nekk ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi nekkoon ci réew mi te ñaari xaaj yooyu nii lañ doon doxalee ak sëriñ bi ci noonu itam nitu àdduna yi nga xam ne ñooy chef de canton yi nga xam ne ñoo nekkoon nit yi nga xam ne ñooy buur yeeg ñu tubaab bi daan fal ñu daan nekk ay maire ci jamono yooyu ñoom ñëpp dañoo defoon itam ñaari xaaj ñi ànd ak sëriñ bi ñi woon sëriñ bi ginnaaw noonu la mbir yi doxee woon tubaab bi nag noonu la ñu dajaloo def réunion boo xam ne ñoo ngi ko def ngir xool ban solution lañ mën a def ngir rek mën a daal lijjanti mbirum sëriñ bi ba nga xam ne dañ ko téye fu wóor foo xam ne na am koo xam ne dina ko mën a téye ba limité mbooloo mi ñëw ci moom ba nga xam ne nañu mën a saytu mbirum sëriñ bi ci noonu la ñenn ci tubaab bi daal di waxtaan daal di ne léegi nañu xool benn jëmm coo xam ne jàpp nañ ni mooy jëmm ji nga xam ne moo ñu mën a dimbale ci sëriñ bi maanaam profil boo xam ne daal bu ñu ko gisee mooy ki nga xam ne moo ñuy mën a dimbale ci sëriñ bi comme tubaab bi yàlla def na seen xel dafa rëy ci wàllum àdduna ci noonu la ñu ne nañu xool benn commandant cercle boo xam ne dañ koy fal mu nekk koo xam ne dafa ñàkk teggin wala ci réew ñàkk kersa yor xam-xam bu bari nag nekkit koo xam ne day am xam-xamu làbbe xam-xamu nasaraan maanaam xam-xam yi làbbe yi am ci xam-xamu baatin moom daf koy am nga xam ne day mën a natt sëriñ bi ci biir ak ci biti xool ay mbiram yépp xam fu wilaayaam ak darajaam toll ci digganteem ak boromam xam itam naka lay observer sëñ bi guddi ak bëccëg di xam ñii ñëw ci moom ba ma mën di bind lépp di ko yónnee kilifa yi ñi am information temps réel maanaam information bu wóor bu fiable ci sëriñ bi jamono bu nekk rek yëngu-yëngu bu mu def ñu mën koo xam ndax loolu moo ñu mën a dimbale su ko defee sëriñ bi du am mbooloo mu takk moo xam ne dina mën a ñëw ci moom ba muy mën a former li nga xam ne mooy arme nga xam ne balaa arme boobu di taxaw booy sëñ bi di leen former ñun dinañ ko yëg man koo noot fitnaal ko ba loolu muy pexe du mën a sotti nga xam ne daal xalaat boobu la tubaab bi amoon ñuy wane nag réere gu rëy gu ñu réere sëriñ bi ndax foofu ñuy xool sëñ bi yépp sëñ bi nekkul foofu waaye ci noonu nag bi tubaab bi dëppoo ci profil boobu ñu nag xool jëmm joo xam ne moom lañ jàpp ne loolu ñu xalaat yépp moom mën na ko te jëmm jooju moo ngi tuddoon Tiwino moomu moom lañ faroon commandant cercle foofu ca Diourbel li taxoon nag ñu tàmm woon Diourbel mooy dañu ne nañu xool fenn foo xam ne day nekk ci digg réew mi foo xam ne boo fa sëriñ bi nekkee information yi day mën a ñëw normal kilifa yëpp di ko am nga xam ne daraay sëriñ bi du ñu ëmb loolu taxoon ñu tàmm woon ci Diourbel ci noonu nag la ñu falee Tiwino mu nekk commandant ci Diourbel ñu waajal ko wàccaay bu jekk ci noonu nag la ñu waajalee sëñ bi ngir mu jógee Cëriñ Jolof ñu yóbbu ko fa nga xam ne mooy Diourbel ndax comme Cëriñ Jolof lañ fa bëggoon mënuñu ko am léegi bu ñu ko yóbboo Diourbel moom amaana li ñu bëgg dinañ ko am waaye Diourbel googu nag laataa sëriñ bi dafa dem suñu borom tabaaraka wa taala ci jege gu ko sëriñ bi jege ak itam neexoo gu suñu borom neexoo ak ku tedd ki Cheikhul Khadim moom suñu borom ci la xamalee sëriñ bi ne ko nag weewu nga waaj ndax gaa yi ñoo ngi lay waaj a yóbbu fu ñuy wax Diourbel googu di njaareem googu ñoom nag bu ñu xamoon duñ la fa yóbbu ndax foofu nag fa la say mbir nag di tàmbalee nag di baax ba faw nag di yokk ba faw foofu daal saa boo fa demee na nga xam ne nag benn coono benn métit dootuñ la ko mën a tegati foofu la say mbir nag di jegee ba faw
ñoom ñooñu nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nasaraani ñoom seeni mbir nag fi lay doxee yàqu ba faw ñoom daal lu ñuy gën a dem rek ñuy gën a dellu ginnaaw ci réew mi dinañ dem ba dootuñ fi deseeti dara dañuy jeexal takk ci réew mi yow nag looy gën a dem say mbir di gën a yokk di gën a màgg ba daj kàpp réew mi kon loolu moom faye naa la ko ci yoon wi nga xam ne yaa ngi koy jub di jëm fa nga xam ne mooy njaareem loolu nag nekk mbég mu rëy moo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala bégal na ko sëriñ bi jamono bi nga xam ne tubaab yaa ngi nas pexe ñoom itam ngir yóbbu sëriñ bi njaareem ndax defe ne bu ñu ko fa yóbboo nag jeex na ay mbiram sànku na ba faw loolu nag ci la sëriñ bi bindee bayit yi sëriñ bi nag daal di jël xalimbaam daal di bind ñaari bayit def ko seere ci li ko sunu borom xamal ci xew-xew boobu nar a xew ca njaareem te bayit yi moo nekk nii raamoo masiri ila jurbel la da lasasin law xaayanu sirrama fi sirri ma raamoo asiru mawtun ala man naasaxoo wa asan wa innahu liya ibxaaun wa ikraamoo sëriñ bi moo ngi wax ci bayit yi ne ñoo ngi sàkku sama dem ca njaareem ci at mi ñuy wax lasasin muy atum junne ak ñetti téeméer ak fanweer waaye day sàkku gi ñuy sàkku sama dem njaareem day am na secret bu ci nekk boo xam ne ump na leen ñoom te buñ ko xamoon duñ xalaat mukk di ma yóbbu njaareem ndax nag sama dem njaareem mooy sama yokkute ba faw may wéy di bari ci réew mi ba daj réew mi kàpp ba daj àdduna kàpp waaye ñoom day mooy seen toroxtaande ba faw ñuy wéy di génn réew mi ba jeex ci réew mi kàpp ba lu ñu amati benn njariñ bayit yooyu nag nekkoon luy firndeel ne sëriñ bi xamoon na ne dañu ko yóbbu njaareem te itam xamoon na bu demee njaareem lan la fay fekk ndax wax na ci li ko sunu borom xamal ak itam li nga xam ne mooy pexe yi ñu pexe ak résultat yi nga xam ne moo war a am ca mbir ma ci noonu nag la sëriñ bi waajee ginnaaw boo xamee ne jox nañ ko ndigal ngir mu jógee fa nga xam ne mooy ca yéen jolof ba mu fa defee ab diir nag sëriñ bi daal di fay jógee ngir dem fa nga xam ne mooy njaareem noonu la sëriñ bi daal di waajee ba jekk préparé wu ña nga xam ne ñoom lay àndal ngir war a dem fa nga xam ne nag mooy njaareem fas yéene faa dëkk sëriñ bi moo ngi départ samedi ci fajar tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru muharram ci atum 1330 ci gàddaay gi maanaam atum junne ak ñetti téeméer ak fanweer ci gàddaay gi loolu itam moo ngi nekkoon samedi itam fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci atum 1912 ci la sëriñ bi fajaroo foofu nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ngir war a dem fa nga xam ne mooy njaareem sëriñ bi nag wax nañ ne dafa njëlu dafa fajaru teel sax nga xam ne boobu julleeguñu sax fajar la génnee ci kër googu wàccaay wu jekk am ñenn ñu mu àndal ngir mën a dem fa nga xam ne mooy njaareem ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi dox na ba sori tombeek waxtu fajar jot ci yoon bi la jullee fajar mu nee ba ci àll bi ci yoon bi tombeek waxtu fajar jot mu daal di julli fajar li taxoon sëriñ bi nag fajaru xaarul waxtu fajar ca dëkk ba ngir jullee ko fa daf doon bañ mbooloo mu bari topp ko te tubaab bi dañoo sàkk woon ci moom buy ñëw bu mu ànd ak mbooloo ndax loolu la tubaab bi di bañ tey sëñ bi bëgg la indil benn mbooloo fitna taxoon nag ba muy dem mu fajaru ngir bu ko julli gi fekkee ci yoon bi mën faa jullee waaye teewul laataa julli fajar di jot wax nañ ne lu ëpp juróom fukki nit dab nañ sëriñ bi waaye nit ñi nga xam ne nag ñoom la sëriñ bi àndoon tànnoon ànd ak ñoom bokk na ci lenn ci ñoom ñoo xam ne mën nañ leen a ànd seen tur muy lu wér lu wóor loo xam ne lu leer la lu ñu gëstu ba mu wóor muy ñoo xam ne sëriñ bi àndoon na ak ñoom ba muy génn ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem bokkoon na ci mbooloo moomu ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Masamba Diop Sam ak sëriñ Mouhamadou Masamba Soxna ak ku ñuy wax sëriñ Abdoulahi Diop Léona ak ku ñuy wax sëriñ Moussa Diang Njaareem sëriñ Moussa Diang Njaareem moomu nekkoon na sax chef de village foofu ca Njaareem ñooñu di ñenn ñoo xam ne jukki nañ leen ci ñi àndoon ak sëriñ bi donte ne nag ñoom matoon nañ juróom fukk ak ñett ku ca xam ñeneen itam ñoo xam ne xam nga leen mën nga koo bind ci commentaire bi waaye ñii moom ñu wér la ñu wóor ne àndoon nañu ak sëriñ bi bi nga xamee nag sëriñ bi julli na fajar ba noppi daal di waar mbooloo mi ànd ak ñoom jubale aw yoonam di dox wax nañ ne nag bi sëriñ bi jógee ci yéen Jolof di ñëw njaareem Buuna Alburi Njaay moom lañ ko boole doon moom Buuna Njaay moom Buuna moomu dafa ànd nag ay soldaar yu takku ñu gaw sëriñ bi ngir encercler ko wër ko mën koo taxaw ci yoon bi ngir sëñ bi bañ a jàdd fenn ndax fiñ ko jaarloo rek fa lay jaar ba mën a àgg njaareem ndax tubaab bi lañ ci jublu mooy dañuy bañ bu sëriñ bi libéré rek daal di daw dem yoonam te loolu wute na ak li nga xam ne mooy jikkoy sëriñ bi ndax tubaab bi umpale gu ñu umpale sëriñ bi moo tax ñu doxalee noonu waaye teewul sëriñ bi ànd ak ñoom
Bouna Ndiaye itam foo xamee ne sëriñ bi agsi na fa war a julli wala war a def mbir moo xam ne yittey boppam la dafay bàyyi sëriñ bi ànd ak moom ndax sëriñ bi doon ñëpp ñoo ko ñeme ku amoon respect la ndax ku respecté doomu aadama la te itam ku respecté woon boromam la ba taxoon benn ci mbindee fi rek ñemu la jàkkaarlu moom di doxaleeg moom nenn tubaab bi sax li ñu koy topp li ñu koy sonal bant bu gudd lañ ko doon laalee ndax nekkuloon koo xam ne da ngay ñëw rek àgg ci kawam ndax ku amoon respect ci boppam la te it ku amoon respect ci boromam la taxoon na nag bi nga xamee ni soldaar Bouna Ndiaye yooyu ak taalibe bi sëriñ bi ànd nañ ñu wéyal seen yoon wax nañ nag bi ñu doxee ci fajar googu ba yoor ñu dox ba naaj wi tàng bi nga xamee ne nag toll nañ ci waxtu bëccëg sëriñ bi agsi na ci dëkk bu ñuy wax Beljeski nag moo ngi nekk ca Jolof sëriñ bi daal di wàcc ci taalibeem bi ñuy wax Jaaji Ndaw ndax Jaaji Ndaw moom waxoon nañ leen ko ci histoire bi ne moom kenn la ci taalibe sëriñ bi nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ca Jolof dafa daan indi ay teraanga ci sëriñ bi te ñi nga xam ne ñooy soldaar yi maxeet yi daan ko wàññi waaye teewul mu dogu ci li mu dogu moom Jaaji Ndaw moomu moo ngi dëkkoon fi ñuy wax Beljeski ca Jolof bi fa sëriñ bi agsee nag daal di wàcc këram yendoog moom ganale ko comme ni ko sëriñ bi tàmmee di def fépp foo xam ne agsi na fa te am ku mu fa xam ci wëllëre wala mbokk wala taalibe du la romb faaw mu jàdd ci yow nemmeeku la bi fa sëriñ bi agsee daal di fay yendu Jaaji Ndaw daal di koy nganale ngan gu rëy Jaaji Ndaw moom nag koo xamul mooy bàyyu sëñ Yuusu Ndaw mi nga xam ne moo doon nodd ci jumaay Tuuba moom Jaaji Ndaw ji bi nga xamee ne ganale sëñ bi ngan gu rëy googu ba tàkkusaan jot sëñ bi daal di julli tàkkusaan daal di fay gontoo ngir jëmale aw yoonam noonu la sëriñ bi continuer ak ñi mu àndal ba agsi ci dëkk bu ñuy wax Lumbel googu sorewul dara ak dëkk bi ñuy wax Beljeski nga xam ne fa la sëriñ bi jógee sëriñ bi bu mu fa jullee tàkkusaan doxee fa ba timis ci la agsee dëkk boobu nga xam ne mooy Lumbel bi sëriñ bi agsee Lumbel moo ngi dal ci kër taalibeem boo xam ne benn pël bu góor la bu ñu daan wax Fëri Kewe moomu dafa gëmoon sëriñ bi lool waaye nekkoon pël boo xam ne sëriñ bi daf ko ñaanaloon mu bari woon nag lool ak soow amoon barke lool sëriñ bi nag fa la daal di fanaan mu ganale sëñ bi ngan gu rëy moom itam comme ni ko ñëpp di defee sëriñ bi daal di fay fanaan bi mu xëyee ba julli fajar ba noppi sëriñ bi waxtu tamit la fa agsi nag ba mu fa agsee dafa julli ba noppi def jaamu yàlla yam daan def ak ña mu àndal yaatal ngan gi lool nag mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te nekkoon ay soldat nga xam ne ay noonam lañ sax sëriñ bi ngan gi day fexe mu yaatal ko maanaam moom ña mu àndal ci ay soldat ñoom ñoo ko def noonu waaye sëriñ bi defu leen noonu la muy defal njabootam loolu la leen di defal sëñ bi daal ku ma àndal rek dalay ji njekk noonu la doxalee yoon wi ba bi nga xamee ne fanaan nañ foofu ca Lumbel ba julli fajar bi ñu jullee fajar ba noppi ba sëriñ bi waxtaan ba ñaanal leen daal di tàggatoo ñi nga xam ne ñooy waa Lumbel ak taalibeem boobu noonu la sëriñ bi woyalee aw yoonam continuer muy bisi dimanche ndax sëriñ bi samedi la jógee fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ci yoon bi la fanaan ba xëyaat muy dimanche bi sëñ bi woyalee aw yoonam ak ñi mu àndal ba àgg fu ñuy wax Kàdd Bolooji bi sëriñ bi àggee Kàdd Bolooji muy waxtu bëccëg ndax dafa fajaroo fa nga xam ne mooy Lumbel topp yoon wi ba agsi ci Kàdd Bolooji boobu nag wax nañ ne moo nekkoon frontière Bawol ak Jolof nga xam ne léegi boo fa àggee rek day mel ni génn nga Jolof dugg nga Bawol wax nañ ne nag bañ fa àggee ca la sëñ bi tàggatoo al Buuna mi nga xam ne moo nekkoon buuru Jolof moom Buuna moom ca la tàggatoo sëñ bi nag daal di wàññeeku ak soldaaram ndax léegi fekk si na koo xam ne maanaam kilifa la comme moom sëñ bi nag wax nañ ne ko fa fekk nga xam ne moo ko doon gàttandu muy kilifa ak Bawol ci jamono boobu moo ngi tuddoon Modou Sow moomu nag daal di gàttandu sëriñ bi fas yéene ànd ak moom ngir ñu jëm fa nga xam ne mooy njaareem ci noonu nag la sëriñ bi sàkkoo itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom ngir ñu jaar yoon wi nga xam ne dafa jëm yoonu Touba ndax sëriñ bi mën a jaar fa nga xam ne mooy Touba ndax dëkkam la bu mu sancoon dëkkoon fa dafa la jógee woon itam dem fa nga xam ne mooy Ndar ngir ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Gànnaar te diggante boobu ak diir bu yàgg bopp sëñ bi gëj na Touba lool namm dëkk bi lool taxoon na xolam itam amun yéene lool ngir jaar ca dëkk ba ci noonu bi nga xamee ne ànd naak Modou Sow jógee fa nga xam ne mooy Kàdd Bolooji nga xam ne sëriñ bi fanaanu fa bi mu fa agsee dafa yendu ca Modou Sow moomu ak mbooloom ñu àndaloon mi nga xam ne ker sedd nañu topp yoon wi nag ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem wax nañ ne nag noonu la Modou Sow àndee ki soldaaram ñoom itam ni Buuna Njaay defoon rek Modou Sow def ko ñu ànd ak sëriñ bi
ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem ak mbooloom taalibe yi mu àndaloon. bi ñuy dem nag di dem ba sori lañu jub dëkk bi nga xam ne nag mooy Touba mooy dëkk bi nga xam ne sëriñ bi gëjoon na fi lool te itam namoon na ko lool. ku bëgg a xam nag lan moo xewoon ci bi sëriñ bi agsee Touba ak ana yenn mbir ñoo ci feeñ ak fan la sëriñ bi jaar ba àgg njaareem. lim bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon te nga xam ne ñu wóor la ñoo xam ne lim nañ leen te sëriñ bi àndoon ak ñoom ba mu jógee Jolof jëm fa nga xam ne mooy njaareem muy juróom-ñett nit ñu amoon ci kenn koo xam ne dañoo fàtte woon turam mooy sëriñ Mor Roqee Bousso. ci noonu itam bi épisode bi jeex dañoo wax ne fii lañ yemale épisode 3 bi kon ñu jox leen di daje épisode 4 loolu njuumte la ba tey ndax fi mu toll nii ñoo ngi ci épisode 23 kon épisode 24 la ñu war a andi waaye loolu mbir la yoo xam ne rek mënoon nañ ko sax bañ a leeral waaye dañu bëgg rek liggéey bi gën a jaar yoon. kon ñu fas yéene àggale fi ñu yemoon ci épisode 23 bi. fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne ku tedd ki Cheikhul Khadim agsi na foofu di kàddu buloo ji ba tàqalikoo ki nga xam ne muy Buuna Arbuli mi nga xam ne moom la tubaab bi yebaloon ngir mu ànd ak sëriñ bi ak ci soldaaram. ci noonu nag la ñuy wax la sëriñ bi daje ku ñuy wax Modou Sow moom moo mujj ànd ak sëriñ bi ndax moom it moo nekk kilifa ca Bawol maanaam ni nga xamee ne noonu la Buuna nekkee kilifa Jolof moom noonu la nekkee kilifa Bawol. moom Modou Sow moomu moo ngi dëkkoon Ndula jamono yooyu moom moo nekkoon kilifa Bawol moo ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram. ci noonu nag bi ñu ñëwee daal di gàttandu sëriñ bi ànd ak moom kàddu buloo ji googu fa la ñu yendu bu ñu jullee tàkkusaan ñu gontoo fa nag ngir woyal seen yoon ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem. wax nañ ne nag bi nga xamee ne ñëw nañ ba jub fi nga xam ne mooy Touba nga xam ne seenaguñu dëkk ba waaye xam nañ ne fi mu ne li ñu teree àgg Touba bareetul sëriñ bi dafa jékki-jékki rek daal di tudd yàlla gu foor daal di wax laa ilaha illallah. bi sëriñ bi waxee laa ilaha illallah mbooloo mi ñu ci bëri daal di jaaxle ñenn ñi daal di tiit ndax xamuñu la xew jàpp ne rek am na la xew ndax sëriñ bi moom dara ump ko te itam lu mu wax rek am na lu muy signifié ba taxoon loolu indil na leen jaaxle. noonu sëriñ bi daal di bi mu tuddee yàlla daal di taxaw ab diir daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko Mbàkke Bousso mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax dégg nga li sa borom wax. sëriñ Mbàkke Bousso ne ko man day Mbàkke dégguma li sama borom wax. mu ne ko sama borom day damaa amoon yéene lool man jaar fi nga xam ne mooy Touba ndax namm naa ko lool te gëj naa ko gis ma amoon kontaan lool nag ngir moo fi jaaree ñu mën fee defub diir mën a saytu dëkk bi xoolaat dëkk bi waaye daal sama borom daf maa xamal ne ma bu sama bët tege mukk ci Touba garab yi Touba yi sax bu ci sama bët tege maanaam bu ma jaar Touba naa teggi Touba suñu borom daal loolu xamal na ma ko loolu nag nekk it mbir mu yéeme. foofu bi sëriñ bi waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di yéemu daal di jaaxle lool ndax foogoon nañ ne ñoom dinañ jaar Touba waaye sëriñ bi sunu borom daf koo digal na ko bu sa bët tegee sax ci garabu Touba yi noonu nag la sëriñ bi tuddee yàlla. sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ne sëriñ bi xew-xew boobu amee dafa daal di jël kaalam daal di koy taf muur ci ay bëtam nga xam ne bëggu sax gis luy niroog Touba ndax ndigal li ko sunu borom jox. foofu itam fa la sëriñ bi daal di teggee wax ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Bousso ne ko jiitul. te bu ñu jaar biir Touba nañ wëri Touba jaar ko ci penku bi bu ñu wëree Touba jaaree ko ci penku bi ñëpp daal di topp ci ginnaaw sëriñ bi noonu lañ wëyeelee yoon wi nga xam ne biir Touba jaaruñu fa. sëñ Amsatu daan na nettali ne yoon woowu ñu jaaroon sax boo koy xayma day tolloo kër sëriñ ñaan yoon boobu lañ jaar nga xam ne noonu bu ñu jaaree kër sëriñ ñaan googu ba romb biir Touba nga xam ne dëgg-dëgg Touba romb nañ ko ba agsi ci gaar bu mag. sëriñ bi daal di dox tuuti ak ñi mu àndal nga xam ne diggante gaar bu mag ak xayra am na guy gu mag gu fa nekkoon guy googu nag fa la sëriñ bi daal di nekk comme weesu nañ Touba léegi nañu daal di wàcc nag ñu julli fi timis comme waxtu timis jot na noonu la ñu wàccee ñoom ñëpp mbooloo mi ñu daal di julli timis foofu bi ñu jullee timis ba noppi ñaan def ñu daan def rek noonu la sëriñ bi daal di waraatee ñu toppaat seenu yoon ngir jëm fa nga xam ne mooy ndaam. ci noonu nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko mën ngaa waajal sa kër nag ndax bu ma ñëwee fa nga xam ne mooy ndaam di daaru alimul xabir ci yow laay dal. noonu sëriñ Mbàkke Bousso am ci mbégte loolu noonu mi woylee seen yoon ba jub li nga xam ne mooy ndaam sunu borom tabaaraka wa taala daal di xamal sëriñ bi ne ko soo demee na nga dal ci sëriñ Abdourahmane Lo ñu daan ko wax sëriñ ndaam Abdourahmane Lo. ci noonu nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko man day sama borom wax na ma ne ma naa dal ci kër sëriñ ndaam Abdourahmane Lo kon nag yow bagage yi moom na nga koy bu sa kër nga yor ko fa. moom sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhu daal na nettali ne
li taxoon sëriñ bi ne ko bagage yi na nga ko yóbbu sa kër nga yor ko mooy dafa jàpp ne rek xëy na dal gi nga xam ne sëñ bi waxoon na dina ko dal sama kër te mujjee dal kër sëñ Ndaam loolu mën na maa métti waaye man sëñ bi lu ko neex na ma te itam li ko boromam digal ci loolu rek laa ànd te sëñ bi dafa baax lool te laabir te yéwén te it lépp loo xam ne wax na la ko bëgg naa sàmmonteeg loolu. waaye moom nag day jëmm joo xam ne suñu borom moo koy conduite moo koy jaarale fépp foo xam ne fa lay jaar ndax dafa nekk ci liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom day yem ak nit ñi comme ni nit ñi mel nga xam ne ñoom seen coobare la ñuy demee waaye moom coobare yàlla lay demee ci lépp. ndax moo ngi noonu amoon yéene jaar Touba te sunu borom tabaaraka wa taala tere ko ba mujjul jaar Touba nga xam ne mbeddi Touba yi sax sëñ bi tegu ko bët loolu nag di firndeel sëriñ bi natt yi diis yi ak tolluwaay bi nga xam ne toll na ko digganteem ak boromam. ci noonu bi nga xamee ne wéyal nañ seen yoon ba agsi fi nga xam ne mooy Ndaam Daaru Alimul Xabiir bi nga xamee ne agsi nañ fa sëriñ bi daal di wàcc daal di dal ci kër ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Lo di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ki nga xam ne nag moom mooy sëriñ Mbàkke Buso daal di jël bagage sëriñ bi moom yóbbu ko këram comme ni ko sëriñ bi digalee. sëriñ bi nag bi mu dalee ci kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Ndaam daal di koy teertu nganale ko sëriñ bi des foofa fanaan fa ab bis. wax nañ ne itam foofu am na benn taalibe bu baax bu fa ñëwoon fekk fa sëriñ bi ku gëmoon sëriñ bi ñu daan ko woowee maa jox sogg boobu dafa waajoon yoonu Jolof ngir siyaar si sëñ bi waaye bi mu demee dafa fekk ñu ne ko sëriñ bi jógee na fi nekkatu fi ci noonu nag la toppee yoonu sëriñ bi ba dégg sëriñ bi fa nga xam ne mooy Ndaam mu daal di fay ñëw. wax nañ ne maa jox sogg moom bi mu ñëwee Ndaam fekk si fa sëñ bi dafa indi 3 giléem def ci ay àddiya jox ko sëriñ bi te 3 giléem bu ci nekk benn giléem bi moo ngi sëfoon pepp mu bari beneen giléem bi daal di sëfoon li nga xam ne mooy ceeb bu bari beneen giléem bi mu def fa la nga xam ne mooy suukar ak warga bu bari ñu daal di ko jox sëriñ bi nga xam ne noonu ci guddi gi rek la ñu wàccee bagage yi di ko dugal ci biir kër gi di jaar ci néeg sëriñ bi di yóbbu bagage ci wanagu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo noonu la ñu wàccee bagage yi taalibe boobu it noonu la ñëwee ziar sëñ bi wax nañ ne kooku dafa mujjee nekk sax taalibe sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax sëriñ bi ci mbaaxam daf ko booleeg sëriñ Ndaam mu daal di féetee ci sëriñ Ndaam. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi mooy foofa ca Ndaam nekk fa bis boobu nga xam ne fanaan na ko fa am na benn nettali boo xam ne biñ koy nettali fekk na sëriñ baa nga njaarim yàgg lool ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jógee na Ndaam ku ñuy wax sëriñ Abdou Dieng Balla Faali di doomu Cheikh boo xam ne baayam ci Cheikh ci mag ñi la bokkoon muy sëriñ Balla Faali nee na jamono yi nga xam ne sëriñ bi moo ngi Ndaam Daara Alimul Xabiir ci sëriñ Abdourahmane guddi googu mu fa nekk fanaan dafa am benn leket boo xam ne sëriñ baa nga ko yoroon leket gi defoon ñam bu ñuy xewloo sëriñ bi daal di koy jël daal di koy leewu ci loxoom jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam ne ko barkeeloo ko sëriñ Ndaam nag daal di fonk leket gi lool ba laalu ca dara sax noonu ko sëriñ bi joxee noonu la ko jëlee daal di koy denc ndax barkeelu la. ci noonu itam bi nga xamee ne dox nañ diir bu yàgg ba sëriñ bi jógee foofu ba dem fa nga xam ne mooy njaarim nekk fa lu yàgg am na benn xew-xew boo xam ne xew na ci diggante soxna Faati Ja di doomu sëriñ bi di tutànk sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax moom sëriñ Balla Faali di bàyyi ki nga xam ne mooy nettali histoire bi nee na sëriñ Ndaam dafa joxoon ay yéreem ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Faali ne ko damaa bëggoon nga joxal ma ko soxna Faati Ja ngir mu fóotal ma ko waaye ba muy wax soxna Faat Jaxate la doon wax waaye ki nga xam ne nag moom mooy sëriñ Balla Faali moom dafa daal di foog ne sëriñ soxna Faati Ja la ko wax te soxna Faati Ja moom mooy doomu sëriñ Touba ci noonu nag la jëlee yére yi daal di koy jox soxna Faati Ja bi mu joxee soxna Faati soxna si ci njàmbaaram ak mbaaxam ak wayefam dafa daal di jël yére yi fóot mu set ba noppi daal di jël fóotit mi daal di koy naan ndax barkeeloo ko mu nekkoon lu yéeme ndax sëriñ Ndaam dafa nekkoon ku sell sëriñam la woon te ku sell la woon te itam dafa nekkoon koo xam ne danaan jàngale alxuraan moom soxna si ci bëgg lu baaxam ak nekk bi mu nekk doomu sëriñ Touba dafa daal di jël fóotit mi daal di koy naan bi nga xamee ne xew-xew boobu am na nag bi sëriñ Balla Faali delloo daal di koy wax sëriñ Ndaam ne ko nettali ko mbir mi sëriñ Ndaam ne ko kon day tooñ nga ma ndax man soxna Faat Jaxate laa la waxoon nga dem juum dem jox ko soxna Faat Ja man day doomu sëriñ Touba gi naan sama ñaq de loolu métti na ma lool ne ko waaye xam naa ni may def dafa daal di jël leket googu nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon jamono bi nga xam ne sëriñ baa nga ca Ndaam te diir bi mu koy net bi loolu xewee yàgg na te leket googu bi ko sëriñ bi joxee ak bi sëriñ bi nekk njaareem ba xew-xew boobu di am yàgg na lool
waaye wax nañ ne ñam wa na ko sëriñ bi joxee dara yàquwu ci loolu itam di kemtaan gu yéeme mu ne ko leket gii day sëriñ Tuubaa baayam moo ma ko joxoon ngir ma barkeeloo ko te ba ma ko joxee léegi laalu ma ko léegi joxal ma ko ngir mu fayee ko ñaq wi nga xam ne naan gi nga xam ne soxna si naan na ko fët itam bi mu ko joxee nag soxna si itam daal di yéemu ci lool moom it daal di ubbi valisam ubbi ay gaalam génnee ca sër boo xam ne sër bu cher la woon ci jamono boobu ñu koy wax sërub Tamba Sembe nga xam ne daanaka mën nga ko tuddee jasneer ci jamono bi daal di koy jox sëñ Balla Fall ne ko joxal ma ko sëñ Daam ne ko bii itam sër bi itam sëñ bee ma ko joxoon te ba ma ko joxee léegi laalu ma ci dara ngir delloowaat ko yiw wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon a fànq ci li nga xam ne moom la naanoon ñaqam wi ndax itam tiis woowu daal la doon jéem a fànq ndax amuk taalibe ak mbaax waaye soxna si ci njàmbaaram ak mbaaxam ak wayafam moom it noonu la daal di doxale kon loolu ñu mën caa jàngee soxna Faty Dia nu mu jàmbaare woon ak nu mu bëggee lu baax ak itam nu mu nuroo way juram sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul loolu sax mën nañ ne bokk ci histoire bi waaye exception la boo xam ne dañ koy def rek ngir mën a royloo soxna yu baax yooyu. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi fanaan noonu foofu ca Ndaam bi mu xëyee nag fajar bu julli fajar ba noppi daal di tàggatoo waa dëkk ba comme ni mu ko daan defee daal di ñaanlante ñoom waar leen yedd leen waxtaan ak ñoom tàggatoo sëriñ Ndaam ànd ak ñenn ca mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. ci noonu nag la wéyalee aw yoonam ànd ak Modou Sow mi nga xam ne itam moo nekkoon buuru Bawol ci jamono boobu te moom Modou Sow boobu moo ngi ànd ak ci soldaaram. waaye teewul ñoom itam fépp sëriñ bi jaar dañ koy jox war ma ba mat sëkk sëriñ bi dañ di dalal fu baax ñu nekk fa bu ñu leen fa dalalee sëriñ bi dañuy jox sëriñ bi li nga xam ne mooy aafiya ak jàmm sëriñ bi nekk ci ay yiteem ba noppi ñu àndaat ak moom jekk wéyal seen yoon te loolu itam day wane sëriñ bi cër bu mu mel ci sunu borom. ndax noo mel ci sunu borom noonu la nit ñi di mel ci yow moo tax itam nitu àdduna yooyu fu ñu ànd ak sëriñ bi rek dañuy jox sëriñ bi woor ma ndax jikko yu baax ak mbaax gi gine ci moom waxul sax wàllu baatin bi waaye saa yi si rek da ngay gis jëflante bu rafet ak dëggu ak jub ak sell gi ne ci sëriñ bi nga xam ne da ngay xam ne nitu kese ngi nii koo xam ne dara caaxaan ak woor nekkul ci moom lim la wax rek moom la gëm te loolu lay def loolu di firndeel melokaanu sëriñ bi. bi sëñ bi xëyee foofu nag fajar googu ba julli fajar ba tàggatoo ak ñoom daal di wéyal aw yoonam jógee foofu nga xam ne mooy Ndaam Daaru Alimul Xabiir jëmali fi nga xam ne nag mooy Njaareem bi ñu demee nag ba sori daal di jot dëkk bu ñuy wax Ndula nag mënoo jaar Njaareem te doo fa mënoo dem Njaareem te doo fa jaar te Ndula googu itam fa la Modou Sow mi nga xam ne mooy buuru Bawol daal di dëkkoon maanaam fa la këram nekk fa la dëkk donte ne sax moom. fa mu jëlee sëriñ bi sori na lool ndax dañ ko boole ngir mu dem gàttandu ji sëriñ bi andi ko ci loxoy Buuna Njaay waaye moom Ndula googu ñu jot nag fa la Modou Sow dëkk wax nañ ne bañ fa àggee Modou Sow dafa daal di waxtaan ak sëriñ bi ne ko nag dama lay ñaan sama dëkk bi nga ñëw fi nga jaar sama kër nga yendoog man ñu nganale la comme ni ko ñëpp di defee bu ñu fa yendoo ba ngoon nag nga ñaanal ma ñaanal waa dëkk bi su ko defee itam ñu wéyal sunu yoon nag mën a dem Njaareem moom mi nga xam ne moom la tubaab bi boole woon ak sëriñ bi ngir mu andi sëriñ bi moom mooy sàkk loolu ci sëriñ bi ndax melokaanu sëriñ bi ak mbaaxam moom Modou Sow nag sëriñ bi daal di koy nangul loolu nga xam ne bi ñu doxee ba naaj bi tàng ñu fajaroo fa nga xam ne mooy Ndaam ba ak si Ndula ci bëccëg gi fa lañ daal di yendu julli tisbaar ba julli tàkkusaan Modou Sow daal di ngane la sëñ bi daal di koy ñaanal comme ni nga ko sàkkoo noonu nag lañ jógee Ndula daal di jëmali fi nga xam ne nag mooy Njaareem ñu gontoo fi nga xam ne mooy Ndula ngir jëm fa nga xam ne mooy Njaareem di Jurbel ci noonu nag la sëriñ bi ànd ak mbooloo moom mu doon àndal ñu wéyal seenu yoon di dox ba agsi fi nga xam ne mooy Njaareem bi nga xam ne ñooy dugg ci dëkk ba nag nga xam ne dugg nañ ci buntu Njaareem mooy buntu Jurbel ci entrée bi fekk nañ fa ay kilifa ñu doon gàttandu sëriñ bi bokkoon na ci kilifa yi commandant bi nga xam ne mooy Tiwino te moom lañ sampoon commandant cercle foofu ca Jurbel ak ki nga xam ne mooy commissaire Boursac commissaire bi nga xam ne moo fa nekkoon te ñu daan ko woowee Boursac bokk na ci benn brigadier bu ñuy wax lii ñoom ñett ñooñu ñenn lañ ci kilifa àdduna yi taxawoon doon gàttandu sëriñ bi foofa ca Njaareem wax nañ ne itam am na lenn ci sëriñ si ñoo xam ne ñoom it ñëwoon nañ ngir gàttandu sëriñ bi te ñi ci gënoon a fës mooy sëriñ si nga xam ne sëriñ yi nga xam ne ñoo sant Kànji ak lenn ci sëriñ yi dëkkoon Njaareem ñoom it ñëwoon nañ ci délégation bi doon gàttandu sëriñ bi foofu ca Njaareem sëriñ bi nag moo ngi agsi Njaareem bisub altine nekkoon fukki fan ak juróom benn ci weeru gàmm ci weeru muharram mu dëppoog 1330 maanaam junne ak ñett téeméer ak fanweer ci atum hijriya maanaam atum wolof muy atum jullit yi nekkoon itam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum 1912
maanaam 17 janvier 1912 mu tombeek nag bisub altine bi nga xamee ne nag sëriñ bi agsi na ñu daal di koy gàttandu daal di saafanteeg moom saafanteeg mbooloo mi sëriñ bi nag ànd ak ki nga xam ne nag mooy kilifa njaareem ca jamono boobu nekkoon commandant cercle bi nga xam ne moo nekkoon Tiwino noonu la sëriñ bi nag ànd ak Tiwino ngir Tiwino war ko yóbbu fi nga xam ne fa lay dal waaye commandant boobu nga xam ne mooy Tiwino ca xelam mu rëy ak kàccooram ak càncaay gi ne ci moom dafa indi sëriñ bi ci fi nga xam ne mooy seen bërëb bi nga xam ne ñoom fa la ñu dëkkee ñoom nasaraan yi daal di dugal sëriñ bi ci néeg boo xam ne néeg bu xat la wax nañ ne puxus la bu xat boo xam ne ab lal sa xaju fa bi fa dugalee sëriñ bi nag nga xam ne bagage yi ak lenn ci ñi àndoon ak sëriñ bi ñoom ci biti la ñuy toog duñ mën a dugg ci biir mu ne ko nag damaa bëgg nga xam ne li tax ma dugal la fii dafay wane ne maanaam nekkoo ci liberté te it dañ la ma laa dénk ngir ma surveiller la bàyyi la xel di saytu say mbir guddi ak bëccëg te na nga xam ne itam fii ñëwoo fi nekk ko liberté ko am liberté déedéet da nga fay ñëw ñu forcé koo xam ne ñun ñoo la fi andi ngir man laa saytu téye la ba benn fitna ak jafe-jafe bu ñuy ragal ci yow du am na ko itam na nga xam ne itam nekkoo fi koo xam ne da ngay am liberté ba mbooloo du jógee fu nekk di la fekk si comme foo nekk noonu lay mel ñoo ngi lay xamal ne fii nag moom mbooloo du la fekk mukk léegi nag yaay xool ñaata nit moo la doy nga bëgg ñu nekk ak yow ñaata nit nga soxla ñu nekk ak yow ñu daal di la koy may daal di la koy bindal ci këyit xam seeni tur léegi nit ñooñu nag boo xamee ne nekk nañu ak yow ba keneen ñëwee dollee ko fi koo xam ne bokk fi ñu daal di koy génne ngir liggéey bi gën a jaar yoon bi nga xamee ne wax na loolu sëriñ bi ba noppi sëriñ bi daal di koy tontu ci li mujjee wax ne ko bu dee fekkee loo xam ne yéen a ma koy may moom soxlawuma ko bu dee loo xam ne yéen a ma koy may man soxlawuma lenn lu ngeen may man lu jógee ci sama borom rek laay soxla waaye soxlawuma dara lu jógee ci yéen noonu nag Tiwino moom di commandant bi daal di koy tontu ne ko ahankay faw nag nga tudd ay tur wala nga wax lim boo xam ne moo lay arrangé ñu nekk ak yow ndax nag lu ko may kon kenn du nekk ak yow noonu Tiwino daal di forsanteeg sëriñ bi ci wax jooju bi nga xamee ne nag sëriñ bi nga koy tontu moom itam muy insister naan ko xoolal ñaata nga bëgg ci noonu sëriñ bi daal di noppi ba mu yàgg ne ko su dee day lu mënul ñàkk ba mënul ñàkk ñi nga xam ne ñoo may jàngal alxuraan ñoom rek laa soxla mooy ñiy jàng alxuraan te nekk ak man di ma jàngal alxuraan ñooñu rek maanaam di ma wàccal ay kaamil ñooñu laa soxla lim boobu ci noonu nag Tiwino daal di koy laaj ne ko lim boobu ñaata personne lañ sëñ bi ne ko ñooñu ñaar fukk ak juróom-ñett lañ maanaam 28 personnes lañ noonu nag Tiwino daal di commencé bind seen tur bi mu noppee ne ko sëriñ bi léegi dinaa la ci tegal ñaar dinaa la ci may ñaar tegal la ko ci muy fanweer noonu sëriñ bi daal di koy tontu ne ko su la soobee noonu nag sëriñ bi continuer ci li mu nekk ci jaamu yàllam ak wéetal boroomam ak muñ comme ni mu ko tàmm defee noonu nag la Tiwino doxalee mbir mi li ci jublu rek mooy dafa bëgg a teel a woon sëñ bi ne ko man maay kilifa gi man daal duma la bàyyi ci sa liberté nii ak nii laay doxalee yow moo tax sëriñ bi agsi rek mu teel koo indil li nga xam ne mooy fitna ci nekk waayam ak mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak moom. ci noonu nag bi nga xamee ne tubaab bi xaatim na loolu ci kayit bi moom commandant bi nga xam ne mooy Tiwino daf ko daal di jox ki nga xam ne mooy commissaire Boursac bi mu ko joxee commissaire Boursac daal di ciy def tamponam daal di koy signé jox ko ki nga xam ne mooy brigadier lii nag moom mooy xëy di ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldats di saytu fi sëñ bi nekk ndax mbooloo mi kenn yokku ci ku mu fa fekk mu koo xam ne bokkul ci lim bi ñu bind ci kayit gi dalay daal di jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee sonal la fitnaan la ngir génne la noonu nag la ko jàpp woon tey bu dóoree ñetti nit bu subaa bu ñëwee fukki nit la fi fekk nga xam ne day dem ba moom ak soldats yi muy àndal dañuy sonn sax ci dóor yi ñuy dóor nit ñi ak fitnaan ndax sëñ bi saa bu xëyee mbooloo mi dañuy gën a yokk di gën a bari loolu nag nekkoon lu yéeme demoon na daal ba nga xam ne ñoom mbir mi commencé na leen dépassé ndax mbooloo mi day yokk day bari sëñ bi nag wax nañ ne daal na génn di doxantu ci biir njaareem su doxantoo ba agsi ci benn bërëb boo xam ne ab pàkk bu wéet la boo xam ne kenn dëkku fa donte ne pàkk la boo xam ne am na borom waaye kenn néew fa sëñ bi dafay toog mel ni ko am xemmem ci bërëb boobu bu fa toogee di wéetal boromam ab diir daal di ñibbiwaat delluwaat léeg-léeg day bàyyi ba waxtu guddi sëñ bi daal di doxantu nànk agsi ci bërëb boobu toog fa lu yàgg dellusiwaat léeg-léeg itam sëñ bi waxtu yor-yor la fay ñëw wax nañ ne bi nga xamee ne commandant bi yëg na loolu dafa tere sëñ bi ne ko bërëb bi ñu dégg ñu ne fa ngay doxantu dafa dem ba fa demati bi mu ko teree sëriñ bi itam daal di fay bañ a demati daal di toog continuer ay yitteem comme ni mu ko daan defee bi nga xamee nag sëriñ bi moo ngi ci fuqus boobu mbooloo mi di bari di yokku bi nga xamee ne nit ñi yëg nañ ne sëriñ bi moo ngi njaareem fu ne nit di fa jógee ci réew mi di ñëw di fekk ci sëriñ bi
léeg-léeg nit dina ñëw sax nekk kilifa nga xam ne tubaab bi dañ ko sañ a gàntal loolu daal demoon na ba indi leen fitna ak jafe-jafe gu rëy waaye nag dóor ak mbugal ak fitna yi nga xam ne soldaar boobu di soldaar yi ànd ak brigadier li di def ñi nga xam ne ñooy ñëw ci sëriñ bi dem na ba ëpp leen doole nga xam ne ñoom mënatuñoo dóor nga xam ne fukki nit dañuy taxaw lu mat ñetti soldaar taxaw ku nekk bëgg a dóor fukki nit loolu mënul nekk nga xam ne dañuy mujj di féppante ak ñoom di xëxante ak ñoom nga xam ne daal fitna gu rëy la mujj jural tubaab yi nga xam ne daal ñoom bàyyi woon sëñ bi seen liberté sax moo leen di gënal di ko téye foo xam ne fu xat la te nit ñi mënuñoo ñàkk ñëw ci moom. ci noonu itam mbooloo mi seen xaal ak seen mbëgg ci sëriñ bi ak xër ci sëriñ bi ak yaakaaru wóolu sëriñ bi dafay gën a yokk nit ñi di ñëw di jébbalu ñii di ñëw di wax sëriñ bi seeni aajo nga xam ne daal ku am jafe-jafe sa xel ci sëriñ bi rek lay dem. noonu mbooloo mi di bari wax nañ ne daan nañ fa jàng alxuraan lu bari di ko béral ci kaw daan nañ itam di kuréel xasida di ko jàng di ko béral ci kaw maanaam foo toog yaa ngi dégg kuy sikar ak kuy jàng xasida ak kuy jàng alxuraan lépp ñu koy béral ci kaw nga xam ne léegi amatuñ sax lu ñuy bàyyi xel ak lu ñuy seet ci tubaab yi loolu nag demoon na ba upp bopp tubaab bi ki nga xam ne nag mooy commandant boobu di Tiwino soxnaam sos nga xam ne moo dëkkoon ak moom te ñoom ñoo nekk ak sëriñ bi soxnaam si dafa dem ba mujj gi mbirum sëriñ bi dépassé ko nga xam ne njàng ak buru yi ak son yi nga xam ne mooy am ci biir kër gi neexatu ko mu daal di wax borom këram nag daal di koy sonal nag ne ko nag faw nag sëriñ bi nga jëlee ko fi wutal ko fu mu dëkk moom kenn ndax moom ak ñi mu àndal seen santé yi ñuy def maanaam seen woy yi ñuy def maanaam son yi nga xam ne ñu ngi koy génne ci ay buru yi ak i coow sonal na ma te tere na maa nelaw te daal moom may traumatiser di ma indil ay jafe-jafe ndax fi ma nekk dallu wala ma nekk tranquille mën a relax mënu ma ko façon boobu la waxee ak borom këram noonu borom këram tam daal di am jaaxle xam ne it li ko soxna si wax dëgg la nga xam ne nag sëñ bi wutal ko fu mu dëkk moom kenn mooy gën foofu nag nga bàyyi ko fii ak coow li ak fitna bi ak mbooloo mu bari mi. ku bëgg a xam nag lan la commandant boobu di Tiwino tontu soxnaam ak nan la doxalee après bi ko soxnaam waxee loolu digganteem ak sëriñ bi. bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na foofu ca njaareem ba commandant boobu di Tiwino daal di koy dalal ci bërëb bu xat boobu mu nekk fa ak lim bi nga xam ne moom la ko mayoon mu nekk ak moom te suñu borom dogal lim bi di yokku mbooloo mi di bari commandant bi ak ki nga xam ne mooy brigadier bi ak commissaire bi ñoom ñett ñëpp ak seeni soldaar ñoo ngay fitnaal taalibe yi ñëw ci sëriñ bi. noonu itam bañ demee ba amuñu pexe bi nga xamee ne jabaru commandant bi daal dinay sàkku ci borom këram mu wutal sëriñ bi fu mu dëkk ak ay taalibeem ndax coow yeeg buru yi rawat nañ jàng yi nga xam ne ñoo ngi koy jàng te moom mu tuddee ko santé ne santé yi nga xam ne taalibe yi ñoo ngi koy def daf may yàqal nelaw di ma yàqal itam nekk gi may nekk di relax nekk ci jàmm. ci noonu nag commandant bi ko soxnaam waxee loolu mu ne ko comme mbir mi toll na la foofu itam gënalu ma may tàqale ko sëriñ bi ndax moo tax ñu andi ma fii waaye nag comme mbir mi demee na noonu dinaa jëm a xool pexe boo xam ne dinaa ko def ngir mën a régler problème boobu nga xam ne nañ fexe ba wutal sëriñ bi fu mu dëkk. ci noonu nag la commandant bi daal di ñëw daal di waxtaan ak sëriñ bi jamono yooyu commandant bi ñëw di waxtaan ak sëriñ bi amoon na kenn ci mag ñi koo xam ne boobu jamono yooyu fekkee woon na ko te moom tout tànk la te moom mooy nettali histoire bi mu ne bi nga xam ne commandant bi soxnaam si wax na ko loolu ba mu ñëw di wax ak sëriñ bi dafa ñëw daal di wax sëriñ bi ne ko léegi da ngay xool fan nga bëgg ci dëkk bi foo xam ne daal foo soriwul bureau bi la suuf soo xam ne doy na la soo ko bëggee ñun danañ la ko may nga daggal la ko mu nekk sa kër xoolal daal ci dëkk bi fa la neex rek nga wut fa ab suuf soo xam ne da nga koy sàkku bu ko defee ñun dinañ la ko daggal mu nekk sa kër nga daal di génn fii ndax fii moom mënutoo fee nekk. bi nga xam ne commandant bi wax na loolu kii nettali histoire bi moo ngi tudd Serigne Mbacke Jaxate moom Serigne Mbacke Jaxate jamono yooyu moo ngi nekkoon tout tànk nekkoon bëkk ne sëriñ bi moom mooy nettali nee na bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba ci bërëb bi nga xam ne fa la daan doxantu ba àgg ba daan fa toog te ñu tere woon ko nga xam ne daan na ñëw guddi di fa toog daan na ñëw itam yor di fa toog bërëb boobu fa la sëñ bi daal di wax ne fii laa bëgg bi nga xamee ne bërëb boobu sëñ bi tàmm na ko ne foofu la bëgg ñu defal ko mu nekk këram. ci noonu nag la ñu joxee sëriñ bi pàkk boobu waaye sëriñ bi comme li ma waxoon commandant bi rek ba muy door a ñëw ne ko yéen lépp loo xam ne may ngeen ma ko soxlawuma ko soxlawul dara loo xam ne ñoom may nañ ko sëriñ bi nag ci maaluteem ci la daal di laajee nit ñi ña fa dëkkoon ne leen pàkk bi ma taxaw ana kan moo ko moom gu wér ndax commandant bi moom dañ ko fay affecté mu ñëw fi waaye dëkku fi bay maye suuf. bi nga xamee ne sëñ bi laajte na loolu ci lañ ko waxee ne ko pàkk bii day benn bambara bu ñuy wax Mody Sidibé moo ko moom Mody Sidibé boobu
wax nañ ne moom pàkk boobu. am na ñeneen ñu wax ne sax pàkk yooyu nekkoon njaareem séeréer yi ñoo ko moom waaye li wér mooy jëmmi kër googu nga xam ne moom lañ tubaab bi mayoon sëriñ bi te sëriñ bi tabax ko mu mujj nekk kër gu mag gi sëriñ bi dëkkoon foofu noonu pàkk bi ki nga xam ne moo ko moomoon moo ngi tuddoon Mody Sidibé nekkoon ab bambara. bi ñu ko wooloo bi ko sëriñ bi wooloo ba mu ñëw sëriñ bi ne ko ndax yaa moom pàkk bi mu ne ko waaw maa ko moom sëriñ bi ne ko man de damaa bëggoon nga jaay ma ko dañ ma ko jox waaye xam naa ne jox gi wérul dama bëgg nga jaay ma ko maanaam nga jox ma ko loo xam ne daal xool lan laa la mën a jox loo xam ne su ma la ko joxee dégg ma mën a bàyyi pàkk bi. Mody Sidibé daal dina ko loolu day lu yomb lay doon man day pàkk bi sëriñ bi daanaka amatuma ci soxla ndax maa ko moom samay doom laa ko fa bàyyi loon ngir ñu ciy bay waaye ñoom nangootuñu sax bay te man mag laa daanaka doyatuma ko dara te it bu ma ko fi bàyyi dañ koy jël su ma ko fi bàyyee joxuma la ko dañ koy jël kon de xanaa nga xool loo ma jox rek waaye pàkk bi day daanaka njariñ la demeetul noonu xaw a soofantal mbir yi. sëriñ Mbàkke Jaxate mi nettali wax na ne jamono yooyu moom moo ngi taxaw nekkoon tu tànk xaw a nekk waxambaane bu xaw a dëgër te nekkoon itam bëkk néegu sëriñ bi daan ànd ak moom sëriñ bi daal di koy wax ne ko demal ca kër ga fa nga xam ne fa lañ jógee muy puxus boobu nga xam ne fa la sëriñ bi dëkkoon mu ne ko boo demee ba ca puxus boobu am na ay saako yu fa nekk yu faree bërëb sàngam boo demee xoolal saako boo ci àttan nga andi ko. moom sëriñ Mbàkke Jaxate noonu la daal di dawee ak waaxu daw ay xël bi mu dawee daal di dem xool ba gis saako boo xam ne àttan na ko mu daal di ko yennu bi mu ko yennu andil ko sëriñ bi daal di santaane ñu tekki saako bi ñu ko tekkee ñu gis ci ay lamu xaalis yu rafet yoo xam ne xaalis bu am valeur la mu xaalis boo xam ne daal boo ko doon calculer valeur bi moom ëpp na terrain bi fukki yoon sëñ bi nag bi mu ko tekkee daal di koy wan Mody Sidibé ne ko ndax lii baax na ndax saako bi baax na Mody Sidibé daal di yéemu ne lii kay ëpp na lii kay dafa bari lool lii kay sëriñ bi bari na lool sëñ bi ne ko baax na léegi daal bu fekkee mën nga koo jël te nga jox ma pàkk bi xamal ne kon mu ngi noonu ci noonu nag Mody Sidibé daal di koy jël ànd ak kontaan lool xolam sedd guy mu daal di jox sëriñ bi pàkk bi. sëñ bi noonu la moomee pàkk bi muy kër gu mag muy suuf soo xam ne suuf su lew la ndax jëndee na ko loo ëpp njëgam ci noonu nag bi nga xamee ne sëñ bi doxal na ci màndu googu nga xam ne bu ko neexoon sax jël ko ndax tubaab bi jox nañ ko waaye sëñ bi da cee doxee ak màndu ba jënd ko bi mu ko jëndee nag ci la daal di diglee ñu dagg pàkk bi maanaam ñu mettre ko ngir xam lan la ci sëñ bi soxla loo xam ne moom la ñuy def kër gi. kër gi nag ñoo ko sanc ci bisub dimanche ñeenti fan ci weeru gàmmu ci atum 1331 ci gàddaay gi maanaam junne ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn ci atum gàddaay gi mu dëppoog le 16 janvier 1914 kër gi nag ñoo ngi ko dagg daal di koy rëdd mu nekk carré mu nekk forme bu carré boo xam ne wàll bu ñu nekk wax nañ ne 313 mètres la buñ ko multiplier deux fois day nekk 97 969 mètres carrés mu nekkoon kër gu yaatu. kër gi nekkoon kër gu yaatu lool waaye nag wax nañ ne kër gi jamono yi boo fa demee yaatuwaay bi dafa wàññeeku loolu nag mën na tekki mbirum sëriñ bi ak baatin boo xam ne dox na ci waaye jamono yooyu kër gi dafa yaatu woon lool. ci noonu nag bi nga xamee ne dagg nañ kër gi ba natt ko ba noppi ci noonu la ñu taxawalee kër gi daal di koy liggéey bu mucc ayib wax nañ ne la fa nekkoon ci néeg bari woon na lool ndax sëriñ bi defoon na fa lu tollu 313 ci ay néeg. maanaam ñetti téeméer ak fukk ak ñetti néeg nekkoon na ca kër ga te néeg bu ca nekk wala lu ëpp ci néeg yi am nañ mbaar bu ca nekk itam am na benn njaq maanaam benn ndaalu ne ci biir ndaalu ñuy naanee mbaar bu ca nekk itam am na benn bang bu nekkoon ca biir lu ëpp ca mbaar ya amoon na bang bu nekk ci biir. wax nañ ne bi nga xamee ne liggéey nañ kër gi sëñ bi daf ko def ñetti xaaj benn xaaj bi mu tuddee ko kërug sunu borom maanaam kërug saa borom. foofu nag sëriñ bi dafa daan nekk moom kenn du ko fa fekk kenn daal du ko fekk ci kër googu moom kenn rek moo fay nekk beneen xaaj bi mu tuddee ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër rasulullahi nga xam ne foofu mag ñi nga xam ne moo leen yaral boppam ñu nekk ñoo xam ne ñu kawe lañ ñu màgg lañ seen diggante ak seen borom ñoom rek ñoo ko fa daan fekk waaye ñu ëpp ci mbooloo daawuñ ko fa fekk beneen xaaj bi nag mu tuddee ko kër boppam foofu nag fa la daan dajeeg nit ñi di jaxasoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom di saafante ak ñoom noonu la organisé woon kër gi ñetti téeméeri néeg ak fukk ak ñett yi ne ci kër gi néeg bu ci nekk am na lal bu ci nekk am nag mbàjj te sëriñ bi daf daan jël ay téere yu bari daal di koy teg ci kaw lal bi maanaam moom daawul tëdd ci lal yi waaye téere yi la ci daan teg mooy alxuraan yi ak téere yi nga xam ne mooy téere boppam yooyu la daan teg ci kaw lal yi ba mu fees ba fees dell lal bi
te lu ci jiitu da ciy laal ak mbàjj ba noppi door a jël téere yi teg ko ci kawam su noppee nag di jël parfum di ko ca sotti ci kaw téere yi nga xam ne néeg boo dugg rek di nga fa fekk lal ak mbàjj ak ay téere yu baree li néeg yi bari nag. wax nañ ne mbaar yooyu nekkoon ci néeg bi itam mbaar mu ca nekk amoon nag basang amoon na itam li nga xam ne mooy ab bang ci biir néeg yi itam néeg boo dugg am na li nga xam ne mooy warga sëñ bi defoon na fa la nga xam ne it mooy suukar maanaam ay yére la ko defoon ay xeetu ngafa yoo xam ne dañ koy ñaw di ci def ay warga néeg boo dugg am na ngafak warga ak ngafak suukar ak ngafak kafe ci noonu itam amoon na it fourne amoon itam matt ak lu ñuy wax mbéy nag ci jamono bi boo ko doon xool mooy doon almet comme boobu almet amagul mbéy lañ daan utiliser ngir taal li nga xam ne mooy safara nga xam ne daal sëñ bi dafa organiser woon bërëb bi ba foo dugg doo fa soxla dara comme daal du dugg ci benn néeg di soxlawaat dara ci beneen néeg bu mu dugg rek dina fekk la mu soxla yëpp am na fa loolu di organisation bu mucc ayib boo xam ne sëñ bi organiser na ko kër gi. wax nañ ne kër gi li néeg yi bari nag teewul dafa nekkoon kër gu féex tàngul daal boo xoolee yeneen kër yi nga xam ne dañoo amoon espace sax kër sëñ bi moo ko gënoon a féex dafa seddoon guy doo fa nekk ba yëg tàngoor ndax sedd gu mu sedd ak féex gu mu féex. noonu itam foo dugg ci néeg itam sëñ bi defoon na fa ak ñiit maanaam ab làmp yooyu nga xam ne moom lañ daan utiliser ci jamono boobu mag ñi daan ko woowee làmp fatafoor làmp boobu lañ daan utiliser ci jamono boobu. ci noonu nag la sëriñ bi daal di diggalee lu tolloog 353 ci ay góor yoo xam ne ay liggéeykat la ay taalibi lañ ñoom ñoo daan liggéey ci kër ga nga xam ne sëñ bi daal dafa taamu lépp rek daf ca taamu limub 353 mu nekkoon nag lu yéeme. kër googu nag nekkoon itam kër gu yéeme ndax wax nañ ne mbànn yooyu nga xam ne moo nekkoon ca kër ga maanaam néeg yu bari yooyu 353 te bu ca nekk am benn ndaa yooyu di mbànd yooyu wax nañ ne ñetti fan yu nekk dañ ko daan root te saa bu ñu ko rootee bu matee ñetti fan bu ñu ñëwee dañ koy rootaat te saa boo xamee ne ñu ngi koy root dañuy fekk mbànn mi ñu naan ko ba mu jeex te ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk ku nekk xam na ne mbànn yi sëñ bi daf koo tere kenn du ci naan maanaam la ëpp ca nit ñi dëkkee wuñ sax fi mbànn yi nekk nga xam ne daal lay naan mbànn yi kenn xamu ko sëriñ bi rek moo ko xam mbànn yi dañ koy duy ba mu fees mu 300 mbànn ak fukk ñett te ñetti fan yu nekk ñu duy ko te bu ñu ñëwee dañuy fekk mbànn yi jeex. am na ku ñuy wax sëriñ Cheikhu Mbacke moom nettali na ne am na jamono mu ñëw ca sëriñ ba nekk fa gan bi mu ñëwee ñu boole ko ci ñi nga xam ne ñooy root mbànd yi waaye nee na moom xamul woon yëfin mu demee ndax dafa ñëw daal di root mbànd ba noppi bi muy pere bay dem daal di ci tànk ab kopp daal di ci naan bi bu ci naanee ba noppi ci ñaareelu fan ba sëriñ bi daal di ñëw ca mbànd moomu ñu naan daal di fay taxaw bi mu fa taxawee daal di woote bi mu wootee mbooloo mi daal di ñëw mu ne yéen ñiy root mbànd mi ana kan moo naan ci mbànd mi moo ciy jëfandiku ana kan moo jëfandiku ci mbànd mi bi mu laajtee ñoom ñëpp ñu daal di noppi di xoolante nee na bi sëriñ bi laajtee kenn tontu ko ba ñetteelu yoon ba moom sëriñ Cheikhu Mbacke mu daal di koy tontu ne ko man de naan naa ci keroog biñ ko mujjee root sëriñ bi ne ko mbànd mi ka xam naa ne nit naan na ci doomu aadama naan na ci ndax naan gi ci nit naan moo tax moroom moom yëpp jeex te moom jeexul léegi nag li ma leen di dénk mooy mbànd yi bu ci kenn di naan ndax ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo soxlawuñ dara ci yéen lu ngeen laal rek ñu bàyyi leen ko génn kon nag li ma leen di dénk mooy da ngeen jëfandikoo ndox yi nga xam ne moom ngeen di war a jëfandikoo te mbànd yi bu leen ko di laal noonu sëriñ bi daal di digle ne jël leen mbànd mi ngeen dem raxas ko ba mu set bu ngeen ko raxasee ba mu set ngeen duyaat ko ba mu fees ngeen andi ko te bu ëllëgee bu kenn naan ci mbànd mi loolu nag nekkoon lu yéeme ndax mbànd yi rëy na rëy yoo xam ne benn nit mënu koo naan ci ñetti fan te bu ci nekk boo xoolee 300 mbànd ak fukk ak ñett la te ñetti fan yu nekk dinañ ñëw rotaat ko fekk ñu naan ko ba mu jeex la koy naan nag kenn xamu ko yàlla ak sëriñ bi rek moo ko xam. loolu itam di lenn ci kemtaan yi nga xam ne moo xewoon foofu ca njaareem ci noonu itam la sëñ bi daal di digalee jëwrina mi maanaam ay seexam yi nga xam ne ñoom la seexal ñoom ñëpp mu digal leen ku ci nekk ñëw sanc njaareem sanc fa kër dend ak moom ndax sëriñ bi dafa bëggoon ñëpp ñëw jege si ko ndax nit ñi coono yi nga xam ne ñoo ko daan daj di jógee fa sëri di ñëw ci sëñ bi léegi comme sëñ bi dëkk si na njaareem bu ñu ñëwee jege si ko dina gën a yombal liggéey bi te itam dina gën a noppal taalibe yi ndax mbooloo la ñuy bañ mu dajee ci sëriñ bi kon nag ku ñëw sanc sa kër loolu dina gën a yokk doole liggéey bi ci noonu nag la mag ñëpp ku ci nekk ñu bari ci ñoom daal di ñëw sanc foofu njaareem tabax fa kër noonu la liggéey bi woyee woon sëriñ bi nekk ci liggéey boobu kër googu itam nekk kër gu màgg gu tedd goo xam ne lépp lu ñuy def ci jaamu yàlla
boo ñëwee da nga ko fay fekk ñu nekk ci nekkin wu sell nekkin wu jub nekkin wu mbaax nekkin wu yéeme saxal ko fa ab diir. wax nañ ne bi ñu demee ab diir nag am na fa at moo xam ne balaa dafa wàcc ca dëkk ba maanaam natt sunu borom wàcc boo xam ne dafa jaaree ci ab feebar bi nag feebaru soj la maanaam feebaru soj moo xam ne dafa métti te gaaw lool ci faat doomu aadama nga xam ne feebar bi mu xew na foofu ca kër ga ca taalibe yi xew itam ca dëkk ba mu nekkoon feebar boo xam ne feebar bu métti la boo xam ne sax am na soxna su baax soo xam ne soxna Mariama Jaxate la tudd moom it ca la wàccee liggéey soxna Mariama Jaxate moomu mbokk la ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak sëriñ Chouaïbou Mbacké mbokk la ci sëriñ bi moom soxna soosu ci la wàccee liggéey nga xam ne lu bari ci taalibe yi wàcc nañ ci liggéey ci mbas moomu mu nekkoon mbas mu métti tubaab bi nag yéex na ko yëg commandant bi yéex na ko yëg loolu waaye bi mu ko yëgee dafa ànd ak service de sën ñëw ngir observer loolu saytu loolu mu nekk mbetteel itam ci moom commandant bi ndax yëgu ko woon waaye bi mu ko yëgee dafa topp kër yi di wër ci noonu nag bi commandant bi ñëwee daal di ànd ak service de sën ñu topp kër yi di wër fi nga xam ne fa la feebar bi gën a méttee ba romb kër gu mag génn fi nga xam ne muy sëriñ Mbacké Jaxate mi nga xam ne bëkk néeg la woon ci sëriñ bi daal di ne nettali ne commandant bi wër na ba romb kër gi ba tolloog tund woowu nga xam ne mooy kër Cheikh Aydara bi mu tolloog tund woowu nag ci la commandant daal di yebalee ndaw ne ko demal nga wool ma sëriñ bi xanaa moom li xew yëgu ko woon ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax sëriñ bi ne ko commandant moo la soxla sëriñ bi daal di koy tontu ne ko waxtu timis de jot na wax ko ne ko na ma may ba waxtu wi jeex ba ma julli waxtu timis ba noppi dinaa ko yisi ci noonu nag bi ndaw li ñëwee daal di wax commandant loolu ne ko sëriñ bi nee na nga may ko ba mu julli timis ba noppi noonu commandant bi daal di yegg suuf daal di toog moom ak ñi mu àndal ak service de sën noonu lañ toogee nag di xaar sëriñ bi sëriñ bi jullee ba noppi daal di yegg si sëriñ Mbacké Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi nee na bi sëriñ bi agsee ci commandant daf ko wax ne ko yow day sa yàlla ji ngay jaamu jaaxal na ma ndax yàlla joo xam ne du la may dara yow bu fekkente ne dangaa toog ba sa commandant woolu la urgence da nga war a bàyyi lépp loo jàppoon nga ñëw wuy si ko loolu kay moo gën waaye sa commandant woolu la ba noppi sa yàlla ji soxla nga di ko jox li mu soxla te bàyyi sa commandant bi man de sa yàlla ji jaaxal na ma waaye bi nga xamee ne commandant wax na loolu sëriñ bi nag daal di tàngoor mer gu tar mer goo xam ne daal gëj nañ koo gis ci moom ba commandant bi sax dafa xaw a tiit mu ne ko yàlla sunu borom moo la bind ma digal ma julli gii may julli ba noppi digal la ko yow nga gàntal man ma nangu ko sa gàntal nag du yegg mukk ci tere ma koo def ne ko nag waxal li ngay wax bu dee ñor na la loolu la sëriñ bi tontu commandant bi nga xamee ne sëriñ bi tontu na loolu commandant bi daal di koy xool ba mu yàgg daal di ne ko man dey li ma lay doyee lenn képp la muy musiba bii xew ci dëkk bi muy mbas bi fi xew di pandémie bi bi nga xamee ne xew na man bi ma ko yëgee sànq laa ko yëg bi ma ko yëgee yàggul dama ko yëg rek bàyyi lu ma jàppoon lépp daal di ñëw ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy service des jeunes bi ñu ñëwee itam dem nañ ci armeel yi observé nañ armeel yi vérifié fa barab yi nga xam ne ñeent fukki bàmmeel fekk nañ ko fa yoo xam ne diggante démb ak tey lañ leen suul te mbas mi moo leen rey te lii nag xam nga ne musiba gënu koo rëy man nag jaaxal nga ma ndax lu mel nii nan la fi mën a xewee ba noppi nga xam ko noppi te waxoo ma dara man daal ñàkk gi ma ñàkk wax dara ñàkk ma prévenir jaaxal na ma lool. ci noonu nag tubaab bi daal di wax sëriñ bi ne ko moom commandant bi ne ko kër yi nga dendal yëpp muy kër mag ñi yëpp dama koy taal te itam nag maa ngi sàkk nga tànn kenn ci sa mbooloo mi nga àndal mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi muy jiite dëkk bi nekk borom dëkk bi koo xam ne waxtu fi dara xewee dina ñëw yëgal ma ko ndax yow moom ñi ma la gisee sa borom rek nga taloo dara lu dul sa borom taloo ko te itam amoo soxla dara ci rendre ñu compte wala nga wax ñu dara suñuy mbir sax lijjanti woo ko yow daal jamono bu nekk yaa ngi ci sa borom léegi nag comme amoo jot boobu tànnal kenn ci mag ñi nga àndal tànn ci kenn ñu def ko chef de village boo xam ne bu boobaa moom dina mën a nekk kilifa ci dëkk bi lu xew dina mën a ñëw wax si ma ko. bi tubaab bi waxee loolu ba noppi moom commandant bi sëriñ bi daal di koy tontu ne ko bu dee tawat day li nga xam ne mooy ak tawat sunu borom moo ko yor te moo koy tege moo koy teg itam te itam kenn amul saafara ci tawat ku du sunu borom moom mooy saafara tawat te wax si gi ma la koy wax si amul benn njëriñ su tawat xewee ma wax si la ko amul njëriñ ndax yow mënoo ci tawat gi dara tawat gi kenn ci man dara mooy sunu borom kon moom moo jara yëgal tawat te it moo ko jara jàmbat waaye jàmbat ko nit ñi moom amul benn njëriñ
mu ne ko nag li nga xam ne nag moom mooy wàllu dëkk bi pour wutal ko borom ngir wutal ko borom boo xam ne mooy doon kilifa dëkk bi loolu moom nag ma may fekk suba dinaa la jox tur woo xam ne kooku mooy doon ki nga xam ne mooy doon chef de village dëkk bi maanaam mooy doon kilifa dëkk bi. noonu la sëriñ bi ak tubaab bi daal di tàqalikoo seen jotaay boobu tubaab bi dellu këram sëriñ bi itam dellu ca kër gu mag ga bi sëriñ bi dellu see nag mu daal di dajale ñenn ci mag ñi muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëriñ Mor Absalo ak sëriñ Mandoumbe ak ñenn ci mag ñi bi leen sëriñ bi dajalee daal di waxtaan ak ñoom ci noonu sëriñ bi daal di leen wax ne leen tubaab bi de dañoo sàkku ci man ma xool ci mbooloo mi kenn ma tànn ko ngir mu mën a nekk kilifa dëkk bi koo xam ne daal mooy doon chef de village bi léegi nag ma bëggoon ngeen waxtaan seen biir xool kan moo leen ci doy koo xam ne doy na leen rek bu ngeen ñëwee ñu tànn ko mu daal di nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk bi dox suñu diggante ak tubaab yi ci noonu nag la mbooloo mi daal di génn di waxtaan ci seen biir ku bëgg a xam nag mbooloo moomu fan lañu mujjee ak kan lañu tànn ak bañ ko tànnee nan la sëriñ bi doxalee bi nga xamee ne mbas moomu ñëw na foofa ca njaareem muy mbas mi nga xam ne tawat la joo xam ne ñu ngi koy wax peste muy feebar boo xam ne ñëwoon na njaareem sonaloon lenn ci taalibe yi duggoon itam ci kër gi ci kër gu mag gi bi nga xamee ne tawat bi xew na ba tubaab bi yëg ko ak taxawaay ba mu ci am ak itam waxante yi nga xam ne doxoon digganteem ak sëriñ bi nga xamee ne tubaab bi sàkku nañ ci sëriñ bi itam ñu tànn kenn koo xam ne ci biir mbooloo mi lay bokk maanaam ci taalibe yi la mu nekk koo xam ne mooy doon chef de village bi maanaam mooy doon kilifa dëkk ba ndax lu xew rek mën ko yëgal tubaab bi bi ko sëriñ bi nangulee loolu itam ba dajale woon mbooloom kilifa yi ngir waxtaan ak ñoom itam ñu génn ngir waxtaan ci seen biir xool kan moo leen doy ngir ñu tànn ko mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk ba te loolu mbirum saahir la bu fekkoon mbirum baatin la amaana sëriñ bi tànn na leen waaye comme mbirum saahir la ñoom nañu xool seen biir ba xam ku leen ci doy rek su ko defee kooku mooy doon kilifa dëkk ba nga xam ne moo mën a moo yëgal tubaab yi xew-xew yi nga xam ne mooy xew ca dëkk ba. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi dajale leen ngir ñu waxtaan ci seen biir bi nga xamee ne nag mag ñi génn nañu ngir waxtaan ci seen biir ngir tànn kan moo leen doy mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk ba. ci noonu nag wax nañ ne sëriñ Mor Absalo moom moo wax ne ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Coro day moom rakku sëriñ bi la jege na ko lool ci mbokk te itam jàng na nasaraan maanaam dégg na làkku nasaraan te itam moom sëriñ Balla Coro itam bi mu fi ñëwee yàggul bi mu jógee jaaxal ñëw yàggul te yaakaar naa daal ni ma ko gisee yaakaar naa war naa nekk ki nga xam ne moom mooy doon kilifa dëkk bi ci ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo wax na ne nag bi ñu ko waxee ñoom ñëpp ñu daal di ci ànd amul benn déng-déng ci noonu nag la mbooloo mi daal di jubalee ci sëriñ bi daal di ñëw bi nga xamee ne nag mbooloo mi jugee nañ ci sëriñ ñëw nañ ci sëriñ bi ba gaaral ko loolu wax ko loolu sëriñ bi daf ci daal di ànd ak ñoom ne leen sëriñ Balla Coro ngeen tànn ñu ne ko waaw mu ne leen kon baax na. wax nañ ne sax bi nga xamee ne mbooloo mi ñëw nañu wax ko sëriñ bi dafa daal di wax ne loolu sax day juboo ngeen ci ak seen borom ndax bu ngeen jëlee tur Balla Coro ngeen bind ko ngeen tourné ko maanaam contraire bi dafay nekk Jurbel Balla Coro boo ko tourné contraire bi Jurbel la maanaam boo ko safaanee ak araf bi Jurbel la lay jox kon dëppoo ngeen ci ak seen borom loolu di ñaari version donte ne foofu wax nañ ne sax ak wuute amoon na fa ci biir mbooloo mi bi ñu doon tànn waaye li gën a wér dañ jàpp ne loolu moo gën a yenn maanaa moom la xel gën a nangu muy mag ñi tolloon nañ ci sëriñ bi foo xam ne ci yar ak mbaax amuñ benn lenn lu ñuy xëccoo ak di ko werante ci seen biir loo xam ne dafa jëm ci mbirum àdduna kon bi nga xamee ne sëriñ Mor Absalo wax na loolu mag ñëpp dañ ci daal ànd ñu ñëw ci sëriñ bi noonu la ñu tànnee sëriñ Balla Coro bi ñu ko tànnee nag ca ëllëg sa bi nga xamee ne tubaab bi ñëw na ngir xool kan la ñu tànn ci noonu la sëriñ bi dajeek tubaab bi te waxtu wa ñu sàkkoon daje ba sëriñ bi daal di leen gaaral tur wi sëriñ bi daal di leen wax ne leen Balla Coro mii sama rakk la te it ñoo bokk benn baay te moom dégg na seeni wax te it doy na mbooloo mi ngir mu yor dëkk bi te mu nit doy na ma kon jox naa leen ko ngir mu nekk ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk bi ci noonu la ñu tabbee sëriñ Balla Coro ngir mu nekk chef de village bi nekk kilifa dëkk bi. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi tànn na ki nga xam ne mooy doon kilifa dëkk bi wax nañ ne bi ñu noppee itam tubaab bi dañoo wax sëriñ bi ne ko ginnaaw tànn nga dëkk bi ki nga xam ne mooy doon kilifa gi ci wàllu jokkalante suñu diggante ak yéen kon tamit sàkku nañ nga tànn dëkk bi ban tur lañ koy tuddee comme tam dëkk bi léegi amal na wutal nañ ko kilifa ba am na ko léegi war naa am tur nag ñu xam fii nan la tudd
sëriñ Mbàkke Jaxate nettali na ne boobu moo ngi ànd ak sëriñ bi nee na boobu bi ko tubaab bi waxee loolu sëriñ bi daf ko dal yebal ne ko demal ci kër ga nga indi ma xalimba ak daa ak bindukaay ak fu ñuy bindee. nee na bi mu indee xalimba ak daa ak fooy bi ñuy bindee nee na sëriñ bi dafa daal di rëdd ab kutumbal maanaam ab triangle bi mu rëddee triangle bi daal di bind ci biir haadihi hiya waqaatul mubaarak fii moom mooy pàkk bu ñu barkeel. noonu la sëriñ bi tuddee bërëb boobu muy buqaatul mubaarak noonu la ko sëriñ bi tuddee. wax nañ ne sax dem nañ ba ay jamono lu yàgg ci ginnaaw ñu tuddee ko madinatul mubaaraka ñu koy wooyee madinatul mubaaraka madinatul mubaaraka mooy dëkk bu ñu barkeel waaye sëriñ bi moom pàkk bu ñu barkeel muy buqaatul mubaaraka la ko tuddee woon. te loolu mooy li nga xam ne moo wér te it moo wóor ndax ñu ko fekkee woon loolu lañu nettali. wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na fi lu yàgg ba Cheikh Mamadou Fadal Mbacké toog jotaayam yal nañu ko yàlla fayal moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké wax nañ ne dëkk boobu daan nañ ko woowee li nga xam ne moom mooy madinatul mubaarak nga xam ne nit ñi dem nañ ba yàq tur wi ci buqaatul mubaarak bi ñu ko woowee. waaye moom sëriñ Mbàkke Jaxate mi nee na bokkoon na ci ñi waxoon sëriñ Fàllu ne ko madinatul mubaarak bii ñuy woowee dëkk bi day njumte la ndax du ko sëriñ bi tuddee buqaatul mubaarak maa ngi taxaw. te itam loolu firnde ji mooy soo demee ci archive yi nga xam ne moo ngi nekk kër commandant bu ñu ko vérifié dinañ ko gis. wax nañ ne bi ñu yebalee kër commandant ñu vérifié archive yi xool ay bagaasam ay kayitam ci date boobu gis nañ fa mbindum sëriñ bi mbind mu roo moom bindoon bind ci digg bi haadihi hiya buqaatul mubaarak kon loolu di li wér di wóor. kon histoire bi li ci nettali lépp source yi weesuwul ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon di ko nettali. ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee ba tawat googu di mbas moom nga xam ne gane si woon na taalibe yi ak mbokki dëkk ba ci jamono boobu muy tawat googu di socc moomu di peste boobu suñu borom mi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee woon moo ko fa wàcce woon te it moo ko fa jëlee ba jafe-jafe yooyu ak jotaay yooyu yëpp jeex sëriñ bi wéyal ak nekkinam foofa ca bërëb ba barke bi ak mbooloo mi ak it nekki gi di gën a yokk donte ne moom sëriñ bi itam la ko tubaab ba waxoon bañ fay door a ñëw rek mooy dañ ko fay téye résidence surveillée ngir du mën a dem fenn. waaye teewul moom wéetul benn yoon ndax fu mu nekk moo ngi wétalikoo boroomam. sëñ bi itam organisé woon kër gi organisation bu mucc ayib te sëñ bi itam dafa fonkoon wàllu liggéey lool ndax mag ñi nga xam ne ñooy seexam yi mu woowoon ñu ñëw sanc fa kër ku nekk mu ne la ñëwal nga sanc kër foofu ca njaareem ngir nga jege si ma dafa waxoon ñu bàyyi ñi nga xam ne mooy ñooy fere ya maanaam ñooy donge ya ñu des ca tool ya di liggéey kon sëñ bi dafa fonkoon liggéey lool te itam daan na baylu di bay li nga xam ne mooy ay tool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi nga xam ne ñoo yoroon ay tool di ko bay ku fonkoon liggéey la ba taxoon desalu ko ginnaaw benn yoon ndax tàggat na ci nit ñu bari ñoo xam ne sëriñ bi moo leen tàggat ci métier ak ci liggéey. ci noonu nag li nga xamee ne jaamu yàlla ñaari xaaj la benn xaaj bi mooy jëf yi nga xam ne mooy digle bi yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yi nga xam ne ay activités yooyu def la ngir jaamoo ko sunu borom. beneen xaaj bi nag di liggéey ngir fàggu lu leew loo xam ne dañ ci mën a dund ngir mën a jaamu yàlla sunu borom sëñ bi ñaari xaaj yooyu desalu ko ginnaaw benn yoon. da wax nañ ne ca kër ga daf ko organiser woon ku nekk mu def la ab ouvrier boo xam ne am na liggéey boo xam ne yaa ko yoroon daan ko liggéey di ci liggéeyal sëriñ bi di ci liggéeyal ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel mu nekkoon métier moo xam ne yoroon nga ko daan ca liggéey ci jamono boobu. ñu indi leen lenn ci tur yi ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal sëriñ bi ñoom la sëriñ bi formé woon ñu yoroon ay métiers yu am solo daan ca liggéey. ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix moom moo yoroon liggéeyu kër ga maanaam wàllu ràbb néeg yi ak jekk-jekkal ak defaraat ba néeg yi taxaw maanaam lu jëm ci wàllu kër gi liggéey bi moom moo ko jiite woon ku ñuy wax sëriñ Kala Sey Saadix nekkoon itam ku ci jàmbaare woon loolu. ku ñuy wax itam saa xewar taal moom it moo yoroon lu jëm ci wàllu uude gi wàllu ëw gi lépp loo xam ne dañ koy ëw ci wàllu der moom moo ko daan def maanaam jaafire yi ak dàll yi ak maxtum yi ak der yi lépp loo xam ne rek lu ñuy liggéey la ci wàllu der moom saa xewar taal moo ko daan liggéey boo mucc ayib moo ko jiite woon te nekkoon itam ku jàmbaare woon. ku ñuy wax itam Aboubacar Gueye moom moo yoroon wàllu tëgg bi maanaam moo doon tëgg li nga xam ne moo jëm ci wàllu feer wàllu weñ lépp loo xam ne weñ la rek lu ñuy tëgg ci ay ndab ak yu ni mel moom moo ko jiite woon moom sëñ Aboubacar Gueye moomu nekkoon itam ku jàmbaare woon. ku ñuy wax itam Cheikh Wadiane Sow Cheikh Wadiane Sow moomu moo jiite woon lépp lu jëmoon ci wàllu yatt lépp loo xam ne lu ñu doon yatt la ak di ko liggéey mu jëm ci wàllu bant ak yu ni mel lu ci bari moom moo ko doon liggéey te it moo ko jiite woon xarañoon ci lool jàmbaare woon ci lool. ku ñuy wax sëriñ Abdourahmane Lo ak sëriñ Barama Tani ak sëriñ Abdou Khadir Sall ñoom ñett ñi nag ku ci nekk nekkoon nga ab tailleur boo xam ne da nga daan ñawal sëriñ bi nekkoon ñu xarañoon ci wàllu ñëw
sëriñ bi formé woon leen ñu nekkoon ñu jàmbaare. kon loolu it day feeñal lenn ci sëriñ bi du mu fonke woon liggéey ndax lu ci bëri da ngay foog ne sëriñ bi jaamu yàlla gi la toppoon ba dax lu jëm ci wàllu liggéey mu di soloon ko ginnaaw fekk sëriñ bi taxawaay bu mucc ayib taxawaay bu yéeme la ci taxawoon. kon sëriñ bi desul ginnaaw benn yoon ci wàllu liggéey ak formé li nga xam ne mooy liggéey taxawu ko ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu boppam. ci noonu nag la sëriñ bi wéyalee nekkinam foofa ca njaareem wax nañ ne itam bëri na kemtaan yu bëri yoo xam ne feeñ na fa luy dëggal sëriñ bi tolluwaayam digganteem ak boroomam loo xam ne amul benn nattable amul benn déng-déng lu xel mën a nangu la te it lu wéer la lu wóor loo xam ne di nga ca mën a teg baaraam ne lii mooy lii. ci noonu nag wax nañ ne benn bés sëriñ bi dafa bind ab mbind daal di koy jox kenn ci ñoo xam ne jege woon nañ ko lool ci ña nekkoon njaareem ci ay bëkk néegam ku ñuy wax sëriñ Aliou Sey bi ko sëriñ bi joxe mbind mi ne ko mbind mi nag dama la cee bëgg a def seede saa boo xamee ne jeexal naa sama nekkin fii njaareem ba ñibbi Tuubaa boobaa na nga saytu mbind mi na nga ko xool waaye fekk booba bu ko xool na nga ko jël nga denc ko. wax nañ ne ba mu joxee sëriñ Aliou Sey mbind mi sëriñ Aliou Sey da ko daal di ëwlu def ko ci ab téere ci maxtum daal di koy takk. mbind ma nag sëriñ bi la mu ci bindoon mooy nee na bi muy door a sanc foofu nga xam ne mooy njaareem ca kër gu mag googu di Buqaatul Mubaaraka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si na ko am fa fukki fan ak juróom yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko fa génnul kër gi moom yonent bi. sëriñ bi nag bi nga xamee ne fukki fan ak juróom yi mat na yonent bi daal di dellu sëriñ bi ci la xamee ne kon moom njaareem fukki at ak juróom la fiy def te loolu nag moom la bind ci kayit ga waaye sëriñ Aliou Sey bi ko sëriñ bi di jox moom xamul ne loolu moo nekk ci kayit ga waaye sëriñ bi def na ko soo xamee ne nekkatuma njaareem jógee naa fi ba ñibbi Tuubaa bu boobaa na nga vérifier kayit gi nga xool ko na nga saytu kayit gi nga xool ko. loolu nag bokkoon lenn ci kemtaan yi nga xam ne itam sëriñ bi def na ko foofa ca njaareem. beneen bi itam wax nañ ne benn bés sëriñ Mouhamadou Lamine Diop dafa nekk ca daara ja di bind jamono yooyu sëriñ bi ma nga ca kër ga moom mu nekk ca daara ja di bind ba mu yàgg xelam daal dina yar ci bàmmeel dem ci nag mbugalum bàmmeel ak xataayu bàmmeel ak tàngooram xelam dem itam ci munkar nakir yi nga xam ne ñooy ñaari malaaka yu raglu yooyu di laaj ci bàmmeel xelam dem ci ñaar ñooñu ni ñu ragloo ak seenu naqari deret ak seenu naqari kàddu ak seen ñaawaay ak seeni melokaan yoo xam ne ëpp na bët di ko gis ak niñ lay dikkaleeg nañ lay laajee ak buñ la laajee ndax da nga mën a tontam doo mën a tontu sëñ Mouhamadou Lamine Diop daal di xalaat loolu yëpp daal di koy natt ci boppam daal di xalaat ne moom saa boo xamee ne faatu na ba ñu dugal ko ci bàmmeel ana bu ko malaaka yooyu dikkalee lan la leen war a tontu loolu nag def ko ab jël mu di ko xalaat ba daal di commencé di génn rongañ di jooy ba àgg ci sax bind aw bayit moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diop te bayit woowu moo nekkoon nii mu ne layta shi'ri ma sa yakunu jawaabi in ataani fii turbatihil malakaani mu ne aka neexoon saa boo xamee ne faatu naa ba ñu dugal ma ci bàmmeel ba ñaari malaaka yooyu di Munkar ak Nakiir ñëw ma xam lan laa leen war a tontu boo xamee ne laaj nañ ma daal bëgg naa xam ana lan laa leen war a tontu sëñ Mouhamadou Lamine Diop nekk ci loolu di ko xalaat ba ay rongañam di génn muy jooy jooy métti ba loolu juraloon a jaaxle ñi toogoon ci wetam dendoon ak moom wala ñi nga xam ne ñoo ngi ko doon gis muy jooy jooy métti nag ndax xalaat googu mu doon xalaat mbir moomu. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nettali na ne jamono boobu dafa doon taw bu métti moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop ak ñenn ñoo xam ne dañ doon bindal sëriñ bi ñoo ngi toogoon ci mbaar mi moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop fi mu toog moo ngi wéeru ci buntu bi nga xam ne dafa sës ci kër gi nga xam ne fa ngay jaar pour mën a dem ci kees gi sëriñ bi nekk nga xam ne xaw na sore ak fi sëriñ bi nekk waaye nee na bi mu xalaatee loolu bay jooy mu jékki-jékki rek dégg ndaw luy daw ay xël bi ndaw li dawee ba agsi daal di ne ko yéen ñii bindal sëriñ bi nee na kenn ñëw wuy si ko ku gën a jege te boobu sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo sës ci bunt bi noonu la daal di jógee rek bàyyi li mu doon def yëpp daw ànd ak ndaw li ngir wuy si sëriñ bi bi ñu dawee ba agsi ci sëriñ bi nee na bi mu agsee ci sëriñ bi moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop sëriñ bi dafa daal di yëkkati ak xasida goo xam ne daf koo bind muy ay bayit mu jox ko ne ko jëlal bayit woowu mooy doon sa tontu waxtu woo xamee ne faatu nga ba ñaar ñooñu nga doon xalaat muy malaaka yi dikkal nañ la bayit yi mooy doon sa tontu mu nekk nag lu yéeme sëñ Mouhamadou Lamine Diop bi mu jëlee bayit yi xool ko mu nekk xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkee baat bi muy minal lawhil mahfuus te xasida gi mooy minni liman lohol wujudu wal qidam hamdu wa sukru wa taqabbalal qidam nafaasul baqaa'i wal muqaalafa
al abdasal qadimi la muqaalafa. te sëriñ bi wax na ko itam ne ko képp koo xam ne yaakaar na ma te itam ànd naag man ànd bu jub boo xamee ne su dugal nañ ko ci biir bàmmeel boobu ñaari malaaka yooyu dikkee laaj ko na xam ne bayit yi mooy doon aw tontam. te loolu it nekk lu yéeme ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop xalaat rek la doon def, waxul yëkkatiwul kàddu benn yoon wax, dafa xalaat a xalaat ba xalaat yi dikkal ko ab xaal mu bind ci bayit daal di jooy. sëriñ bi fa mu nekk ak daara ja ak kër ga ne mu sore, sëriñ bi yónnee ndaw mu woolu si ko ba mu ñëw mu jox ko bayit yi nga xam ne mooy doon tontam. loolu it di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofa ca njaareem. ci atum am sa si muy junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi muy 1341 amoon na xew-xew bu rëy bu fa xewoon bu yéemee boo xam ne bokk na ci karaama yi gën a rëy yu xewoon foofa ca njaareem. benn guddi goo xam ne sëriñ bi waa ahlu badar dañ ko doon dikkal dikkal bu yéeme. wax nañ ne bu ñu dikkalee sëriñ bi dañu koy jëlee ci bërëb maanaam néeg yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi, bu ñu ko jëlee ci néeg bi dañu koy yéegal yóbbu ko ci beneen néeg. mu nekk nag xaal bu doy waar, xaal bu yéeme boo xam ne sëriñ bi nekk na ci guddi gi yëpp ba fajar gi di xar. bi fajar gi di xar di dugg si bi ñu noddee nodd gu njëkk xaar sëriñ bi daf daan teel a ñëw waaye ñëwagul. ba ñu nodd gu mujj nga xam ne dugg nañ ci fajaruk miir nga xam ne xaar nañ sëñ bi ab diir sëñ bi door a yegsi. bi sëriñ bi yegsee nag daal di leen jiite ñu julli. bi ñu jullee nag ba noppi sëriñ bi daal di leen laaj leen waaw lu tax julli woo leen woon bi ngeen noddee nodd gu mujj te gisu leen ma. ñu ne ko ah Mbàkke ñun dey ñemewuñu woon julli te teewuloo, faaw rek da ngay teew ñu door julli. sëriñ bi ne leen xakkasa noonu nag la ko sunu borom bëggee, ndax li ma teewoon a julli nekkoon na mbir moo xam ne bu ngeen ko xamoon dana nekk mbégte mu rëy ci yéen. ndax ci fajar gi ci guddi gi ci li ma sunu borom yebal ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badri mooy ñoo doon xare badar ak dayo yu rëy yooyu ñu toll ci sunu borom ñu ànd ak man guddi gi yëpp di ma déplacé di ma yóbbu bërëb ak bërëb ci biir néeg yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi. ba loolu yóbbu woon na ma àgg ci sunu borom àgguwaay bu kawe. sunu borom ubbil na ma guddik tey gi guddik démb gi weesu ubbil na ma buntu yoo xam ne dara ci kumpa desatul sama diggante ak sama borom. bunt yi gën a màgg yi gën a rëy sunu borom ubbil na ma ko yoo xam ne kenn àggu fa. loolu nag nekk mbégte mu rëy ci sëriñ bi. ba loolu ci la sëriñ bi bindee bayit wi xaddama nii xuddoomu man xat jaahu bi busarin waaqiqal rajaahu. sëriñ bi ngi wax ci bayit wi ne dikk googu nga xam ne gaa yooyu di waa ahlu badar doon nañ ko dikk ci man di ma yëbbu bërëb par bërëb di ma déplacé bërëb par bërëb yëbbu na ma ci yéegukaay bu kawe boo xam ne ma teg sama tànk ci pay yàlla yi foo xam ne kenn mësu faa teg tànkam. waaye loolu itam yokk na ma mbégte mu rëy moo xam ne mbégte mi day des ci man te du jeex ba mukk. ci noonu itam la xew-xew boobu xewoon nekkoon lu kemtaane di wane itam sëriñ bi tolluwaayam ak boromam muy tolluwaay bu kawe boo xam ne xel mën su ko xayaas. waaye nag jëmm joo xam ne waa ahlu badar dañ lay dikkal loolu am na ci ñenn ñoo xam ne ñi seen xel gàtt mën nañoo jàpp ne loolu mënul nekk, waaye lu mën a nekk la. ndax rek dañ ciy jël misaal boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sidi Mohamed ibnu Cheikh Saadul Abi maanaam di doomu Cheikh Sidi Muxtar al Kunti yi. moom Sidi Mohamed moomu dafa bind ab bayit daal di wax ne wa kaana baadu sahbihi ala abi sawil wurudin wa huwa aqlin ma ubi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ak sahabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ak waa ahlu badri daan nañ ñëw di seet sama papa. te loolu nag lu xel mën a nangu la ndax Cheikh Saadul Abi di waliyu bu mag a mag bu kenn naa tublewul. mu ne waaye tamit ñoom seen i jëmm mën naa fënax waaye seen ruu dafa fees dell màgg amul benn doye di ak ñàkk dayoo bu nekk ci seen ruu maanaam seen ruu màggaay seen ruu may na leen ñu mën a janoog jëmm yooyu. kon tey seen jëmm mën naa lott lool waaye seen ruu mën naa kawe lool. kon loolu lu xel mën a nangu la ku gàtt xel rek mooy xalaatee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ahlu badrin mënuñoo gisante ak jëmm. waaye loolu lu mën a nekk la ndax sunu borom romb na foofu weesu na foofu. loolu itam di lenn ci karaama yi nga xam ne xew na foofu ca njaareem. mu des yeneen karaama yu bari yoo xam ne dinañ leen ko àndil leen itam li nga xam ne mooy nekkuk sëriñ bi dëgg-dëgg ca njaareem la ca wér loo xam ne am nay seere te bind nañ ko ciy téere si ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon loolu yëpp danañ leen ko toppal ba mu jeex incha allah rabbi